bala ñoo jox kaddu gi ki nga xamante ne moom la ñu fas yéene dal tey dañuy xamle aslëf rek ci ay yëngutoom wala ci ay jaar-jaaram ci wàllu xam-xam ci wàllu gi nga xamante ne moom lañ koy dalal tey jii muy xamlu ak xamle ki ñu dalal tey mooy Serigne Abdou Samane Mbacké yaakaar naa ne bu ñu waxee Serigne Abdou Samane Mbacké fii ci Darou Moukhty ak li ko wër daanaka jërul sax ñuy xamle moom mooy kan ak fan la jaar ndax ñu bari bari xam nañ ko waaye niñ ko baaxoo def rek dañuy xamle aslëf rek ci ay jaar-jaaram ci wàllu xam-xam Serigne Abdou Samane Mbacké mi ngi jànge alquran kër ma ñaaw si la kon foofu daara jooju di siiw ci wàllu alquran foofu la jànge alquranu karim bi mu fa jógee tamit mu jaar ci béréb bu ñëpp xam ci wàllu xamlu xam-xam ci Touba muy Serigne As Jaxate muy koo xamante ne ñu baree bari xam nañ ko ñu baree bari tamit borom xam-xam yu baree bari tamit jaar nañ foofa kon foofa tamit foofu la njëkk a jaar foofa la njëkk a tàmbulee ak am njàngum xam-xamam ginnaaw ba mu fa jógee mu dem ci jeneen daara ju mag ju nekk Ndakaaru fu ñuy wax franco arabe foofa tamit jaar na fa ba mu fa jógee la dem Égypte foofa la defee al-i'dadiyya maanaam foofa la defee cycle moyen foofa la ko defee secondaire tamit foofa la ko defee al-i'dadiyya wa sanawiyya foofa la ko defee ginnaaw ba la dugg jaami'atul Azhar foofa la jànge ci benn faculté bu ñuy wax kulliyatu taarix wal xadaara foofa la jànge ba am maîtrise ci wàllu googu noonu kon yaakaar naa ne loolu rek doyoon na ci ñu xamle ki nga xamante ne moo fas yéene seq ak ñun tey waxtaan wi mooy kan sëriñ bi nga xamante ne mooy fas yéene waxtaan ak ñun bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy jiite fii ci jumaay Darou Moukhty bokk ci imam wa xatib fii jaamiat Darou Moukhty naka noonu bépp jataay boo xamante ne jataay bi xam-xam la boo xamante dañ fay xamlee wala ñu fay xamlu suñ ko fa wooyee jataay yooyu yàgg na koo seq ak ñun te dana ci faral di yëngutu saa su nekk mën na ne ci waar woowu ci lay xëy ci lay gont kon ci gàttal mooy ki nga xamante ne moom la ñu fas yéene dalal tey jii mu fas yéene ànd ak ñun jàngat benn ci tomb yi nga xamante ne tànn nañ ko ci biir weeru koor wi tomb bi nga xamante ne nag moom la fas yéene ànd ak ñun jàngat ko tey jii muy lu yitteel képp koo xamante ne ab jullit nga du ma wax sax lu yitteel képp koo xam ne ab jullit nga waaye dama naan tomb la boo xamante ne yitteel na képp koo xamante ne doomu aadama nga ndax dafa aju ci dundu doomu aadama loolu mooy lan mooy yàqu-yàqu bi nga xamante ne am na ci jukko yi ana lan moo ko sabab ak nan la ñuy fexee ba loolu noonu ñu saafara ko kon yaakaar naa ne képp koo xamante ne doomu aadama nga képp koo xamante nit nga yaakaar naa loolu lu la yitteel la war nga koo déglu bàyyi ko xel kon bala may guddal rek dama koy jox kàddu gi yàlla na ko yàlla defal tawfiix te defal ñu ko yàlla nañu yàlla may ak dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma la sahla illa ma ja'altahu lana sahlan subhanaka in shi'ta ja'alta sa'ba sahlan allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi nuyu mboolem mbokk yu teew yépp ñu ngi ndokkeel ñépp ñu ngi siyaare ñépp ñu ngi beral nuyoo ak siyaare ak ndokkeel masasul wafa di am mbégte ci teew ci seen biir tey di am mbégte jëkk dafay kaddu di am mbégte ci seen taxawaay leen xamal na ñoom li ñu def ñépp lañ ko defal ndax ñépp la war liggéeyub Sëriñ Tuubaa la liggéeyub boroom Daaru kenn ku nekk war na caa def solo ki am xam-xam war na ci def xam-xam ki am xalaat war na ci def xalaatam ki am man-manam ci côté financier war na ci def alalam ki am baat war na ci def baatam
la yonent bi alayhi salaatu waxoon keroo xeexu Badar wax ak boroom ne ko boo sàgganee ba kuréel bi faatu suuf si kenn dootu la ci jàmm ne ko boo sàgganee ba ñuy gëm faatu dootu am ku la jàmm ci kaw suuf loolu ma ne ko wax ak yéen seen kuréel bi kuréel bu tasee beneen kuréel dootu mën a doxin bi benn mu assasa dootu ko mën a doxe kon ñëpp a ci war a jàpp léeg-léeg boo toogee di xalaat da ngay am jaaxle da ngay am tiitaange ci doxalinu islam ci Sénégal ak doxalinu yoonu murid ak mu jëm waaye am na ci nit ñi ak kuréel yi ak muassasa yoo xam ne bu sa xel demee ci ñoom da ngay amaat amal da ngay amaat yaakaar muassasa yooyee nag seen muassasa bi ci la bokk ku tiit yoonu murid rek bu gisee seen doxalin ak ni ngeen mel ak ni ngeen jikkoo xolom daan seddu xelam daan dal kon ñu ngi sant ci yéen bu baax di kontaan ci yéen bu baax a baax la Sëriñ Tuubaa waxoon maam Cerno Ibrahim taxawaay boobee mu ngi di doxal ba léegi dañuy wax ne da ko woo benn bis na ko daa bëgg nga fóotal sama der gàkk yi ci nekk maam Cerno ko yoon ndox Mbàkke sab der am na gàkk mu ne ko waaw wax nañ am na gàkk ma bëgg nga fóotal ma ko ndax borom xam-xam yi dañ ma accusé ne damaa fay taalub jànguñ ba bëgg laa boole kuréel bii nga xamal leen lenn ci li ma la xamal boo ko defee danaa aj sa aaju danaa faj sa aaju adduna sa aaju àllaxira faj seen aaju àllaxira kon ndigal loolee Sëriñ Tuubaa joxoon maam Cerno ndigal loolee mu ngi ko ne di ko doxal ba léegi di tax teg ne jamono ngi ñëw joo xam ne ca kanam tuuti ci réew mi ku gàgg ci diine wala nga jaaxle ci diine wala nga rëcc ci diine boo ñëw ci sama ñoom doo gindu kon yoon woowee jawee ci ngeen aw ndigalu maam Cerno loolee moom ngeen yeesal moom ngeen doxe kon ñëpp ngeen di liggéeyal ñëpp ci war a jàpp li ma waxoon léegi rek la yonte waxoon ne kuréel bu ñu faatoo kenn du jàmme la ci kaw suuf mooy yéen kuréel bu tasee benn kuréel dootu mën a taxawat kon ñu ngi leen di encourager ñi nga ànd ak yéen ci waxtu wu nekk waxtaan wi lu gàtt lay doon moo di yàqu jikko yi lu ko waral ak lu koy saafara waaye dama ko wutal benn introduction muxaddima bu xaw a gàtt loolu moo di ne ñun ñëpp mën nañoo marché xam ne jikko ju rafet moom la àdduna gën a aajowoo ci lépp lu mën a doon boroom xel di nit ku yàlla jox xel muy xel di xalaat bu toogee xalaat àdduna ni mu mel àdduna ni mu yaatoo àdduna ni mu rëy àdduna ni mu bare secret ni mu bare njariñ dana am résistant bu ko xalaatam jox loolu moo di àdduna bi suuf boppam defarul boppam des koo defar bu fekkee ne des d'accord ne des koo defar kon war naa am lu ko defar kon lu ñu def ren dara ko defar àdduna moom dara wala kenn amul capacité defar ku du yàlla kon boo toogee xalaat li nga njëkk xalaat mooy kon àdduna yàlla ko defar bu lu joxee résultat bu war am ne beneen résultat bu lay jox moo di ne suñu borom subhaanahu wa ta'ala bi may liggéey àdduna bi boppam taxul ndax soxlawu ci dara ndax bu soxla woon dara nit ñi duñ ci jot bi mu koy liggéey malaayka yi taxul ndax li nit ñi bëgg ba ko malaayka yi bëggoon nit ñi duñ ci jot
bi mu koy liggéey jinne yi taxul ndax li nit ñi aajowoo bëgg ko bekkoon te jinne yi bëgg nañ ko aajowoo ko kon nit ñi duñ jot kon li muy rëy rëy ak li muy bari bari nit doo nga tax mu def ko nit doo nga tax mu liggéey ñetteelu résultat bi mu lay jox moo di ne sunu borom bi mu jógee di liggéey àdduna amul benn kuréel wala benn personne boo xam ne jàppale na ko ci liggéey boobu la moom dong moo ko defal boppam mun kenn ko ci dimbali. ñeenteelu résultat bi mooy ne nit ñi njariñ yi suñu borom indi ci àdduna war koo jariñoo ñëpp a cem kenn gën ci sañ sa morom ndax suñu borom bi ñu koy bind nit rek a tax mu bind ko kon ku nit rek ca nga bokk kon tax di li amu ci. juróomeel ba mooy ne amul personne amul mbooloo amul nation boo xam ne lii yàlla bind indi ko ci kaw suuf aajowoo ko ñëpp ko aajowoo lu sa dund simple am na loo bëgg même une seen bidaaya am na lu mu bëgg ndax da nga sol da nga lekk da nga naan da nga dëkk kon li yàlla def ci kaw suuf si ñëpp ko aajowoo. juróom benn lu mooy ne lii yàlla def ci àdduna muy njariñ doomu aadama kenn gën cee sañ sa morom ñëpp a ci am ginnaaw sunu borom bi mu koy liggéey kenn jàppalewu ko kon kenn amul sañ-sañ na maa ci gën a yegg fekkoon te am nation jàppale na ko wala benn personne jàppale na ko sax ñun nag te jàppalee la bu muy liggéey àdduna kooku ma ci gën a yegg waaye loolu amul kon ñëpp a ci am ay droit. juróom-ñaare moo ne li ñuy jëfandikoo di ko dunde muy lu ñu aajoo seen dund dafa tollawul ni ñu koy jëfandikoo am na kër goo xam ne kilo ceeb doy na ko am na kër yoo xam ne juróomi kilo arrangé wu leen am na kër yoo xam ne fukki kilo arrangé wu leen États-Unis d'Amérique lim aajoo ci pétrole par weer tollawul ak li Guinée Bissau aajoo ci pétrole par weer Chine populaire li mu aajoo ndox mu neex muy naan tollawul ak li Cap-Vert aajowoo ci ndox muy neex par weer kon ni ñuy consommer mbir yi ci nit ñi ak ci nation yi tollawul dafa ëppante. juróom-ñaar bi moo di ne réew mu nekk suñu borom def na fay koom réew mu nekk suñu borom def na fa njariñ waaye nañ ko exploiter duñu tolloo li ko waral moo di ne pour nga génn loola jëfandikoo ko laaj na doole laaj na xam-xam laaj na alal am na ci réew yoo xam ne lañ am ci seenum réew seen suuf mën nañ koo génn ci loxol kenn du fi nekk am na ci réew yoo xam ne lañ am ci seen suuf 50% yi la ñu mën a génn rek des leen koy dimbali am na ci ñoo xam ne mënuñu dara parce que bàyyi ak ñoom dafay nëbb yàqu waaye kenn du ko jariñu te dolli ko mën ne suñu borom ni mu séddalee koom-koom bi ci adduna bi dafa wuute ngir xekk ma lii ñor ci Afrique tey boo ko jiwoon Europe du fa ñor lii ñor Afrique tey boo ko jiwoon Asie du fa ñor li ngay fekk ci Afrique mën naa boo dem Europe doo ko fekk comme mango comme banana mënut a ñor ci Europe waaye comme pomme ak raisin mënut a ñor ci Afrique da nga fekk mu réew mu fees dale pétrole waaye doom benn fépp suukar te suukar li muy tuuti mënut a ñàkk doomu aadama da nga fekk réew mu fees dale pétrole wala mu fees dale jamaa waaye du am yàpp doomu jën da nga fekk géej goo xam ne dafay fees dale jën ci fekk géej goo xam ne du am dara kon suñu borom bi muy séddale koom-koom bi ci àdduna bi daf ko soreele ñii dañoo am lee ñii am lee te kenn ku nekk la sa morom aajo woo ko séddale boobu am na importance ci bu fekkoon ne ni ko suñu borom bëggee doxale nañ ko ci kon entente dana am ci diggante nit ñi dañ bëggante dañ respectante dañ fonkante bu fekkante ne ko suñu borom bëggee doxe woon nañ man mi am li nga bëgg yow mi am li ma bëgg war nañu mën a waxtaan nga jox ma ci li nga am ma jox la ci li nga am ka am pétrole te amul phosphate mën nañu weccante ki am suukar te amul jën mën nañu wecceeg borom jën fekkoon ne doxal nañ ko ni ko yàlla bëggee
kon déggoo dana mën a am respectante dana mën a am ndax li nga bëgg nga yor ko naa def tous les moyens pour fexe ba jot ci kon daa fexe ba déggoo yow mais li ma waxoon sànq ci ginnaaw wax ne ni exploiter koom-koom bi ci adduna bi dafa tolloowul doole yu tolloowul am na ci réew yoo xam ne lañ am lépp jox yéen seen bopp kenn doon dimbal am na ci yoo xam ne bu leen kenn dimbalu loolee du am loolee du génn yemuñ ci loolu réew yi am doole pour génn lañ am dañuy génn lañ am bàggal obligé réew yi ndaw ñu génn lañ am li ñuy liggéey ñoo lay imposer prix bi nga koy jënde la nga am ñoo lay imposer prix bi nga koy jënde ñoom dama joxe misaal daaw rek bi prix pétrole bi yokkoo ba jëg dayo États-Unis d'Amérique dafa obligé Arabie saoudite na ko sa production da nga koy tripler da nga koy yokk da nga koy def duubal keneen def ko bu ko defee bu marché bi fees ak pétrole rek prix bi dana wàcc kon ñoom lañ am ci seen réew ña ngi koy saytu seen bopp waaye la réew ndaw yi am ñoo koy saytu seen bopp kon bu loolu amee nit ñi du yokk anam bu gaaw anam bu yéeme man nañoo wax ne nit ñi ngi yokk 50% wala 60% par at bu dee ñeent fukk ren bu déwénee juróom benn fukk la ñu doon kon ñaa ngi yokk gaaw ñaareel ba seeni consommation lañuy jëfandikoo pour dund mu ngi yokk bu gën a gaaw nañ ñu yokk bu fekkoon te nit ñi 40% lañu yokk li ñuy utiliser li ñuy jëfandikoo mi ngi yokk 80% bu fekkee nit ñaa ngi yokk 40% li ñuy consommer di yokk 90% wala 80% source bi moom mi ngi wàññi 100% li ñëpp ay jëfandikoo fa muy jógee ma ngay gën wàññi di gën a jeex kon fan la adduna jëm adduna ci màbb la jëm bu fekkee ne jikko rafet amut ci nit ñi kon adduna ci dundu mala lañ jëm li nga aajowoo ma aajowoo ko ñu ñëkkante ma ñëkkale ci ngëpp ma doole mën nga ko nangu kon jikko ju rafet bu fekkente ne amul ci adduna bi dundu mala ci lañ ñuy jëm ku man sa morom duma nangu lam yor nation pour ñu mën caa nekk ci jàmm ak dëggu am fa jikko rafet mu fa ñàkkaam aw askan bi ngay wax jikko rafet tax ñu koy wax waaye bu jikko rafet jógee dara nekkatu fa loolu waykat bi wax na dëgg ba bu set nga dégg nit ku ñu agressé ba bu set nga dégg nit ku ñu rey waaye néewaa na nga dégg ku gaynde rey wala ku bukki rey nit rek a rey nit te pourtant kat fa gaynde nekk bukki nit ñaa ngi fay dund waaye am nañ pexe yu ñu def pour mucc ci ayu gaynde ay bukki waaye ki nga mënta mucc ayam mooy yor jikkoy bukki yor jëmm nit yor jikkoy gaynde yor jëmm nit kooku mënta mucc pexe moo def pour aar sa bopp ak aar sa njaboot aar sa alal mu def pexe mu la sut fopp lor la kon kenn du mucc kon jikko rafet moom la adduna bi gën a ajoo moom la Sénégal gën a ajoo dafa mel ne yëf yi dafa renversé wu mala yi dañoo yor jikkoy nit ñoo yor jikkoy mala rey baa ngi gën a dolli ko bu set nga dégg kuñ rey bu set nga dégg kuñ jàmpaak bu set nga dégg kuñ nangu alal doo tëgg mukk ñaari weer mukk te déggoo ñu ne kat mbalit sàngam fekk na fi liir bu ñu sànni doo tëgg mukk ñaari weer déggoo ñu ne canal sàngam for nañ fa ab liir conduire sàngam for nañ fa ab liir for nañ ab liir ca lobb ba for nañ ab liir ca mbalit ma for nañ ab liir ca mbedd ma ñooñu nit lañu te ñu ëpp ci ñoom wax nañu jullit lañ mais doo dox mukk ba gis mbaam xaw ma sànni doom doo ko gis mukk doo dox mukk bés bu dawkat bu sànni doom wala mbaam sànni doom kon li ma lay war a def nit ñoo koy def kon yàqtu jikko foofu la ma ne kon li ñu gën a aaju ci àdduna du développement képp mais jikko rafet rek mooy tax développement mën a ànd ak jàmm bu jikko rafet amul jàmm du am te loolu moo ñoroo muy tër suñu borom xam nga ne suñu borom subhaanahu wa ta'ala kim njëkk a bind muy suñu moom Adama da koo defal teraanga ju rëy dëkkal ko àjjana boyal ko lu ko neex def te teg ko benn service sant ko julli sant ko wor
sant ko natt asaka mel ni mbir képp la ko def mooy garab ko fa nekk mu aay ko ne ko bu ko jege képp kon teraanga mënut a weesu loolee waaye diir bu gàtt la maam Adama dox rek daal di jéggi borne bi daal di jéggi frontière bi ko suñu ma roddaloon moo la koy jéggi dafa la ko yàlla aaye muy première faute boo xam ne nit def na ko contre yàlla mi ko jël ak teraanga ji ko def faute boobu maam Adama def dañ koy donnante dafa ne ci deret nit dafa jóge ci moom ñëw ci doomam jóge ci doomam ñëw ci sëm ba ci ñun ñi kon lu ñaaw mënta set ci nit ndax dañ ko moñal ak moom faute boobu su maam Adama def li muy rëy rëy dire bu gàtt doomam def na faute bu ko gën a garaaw ndax àgg na ci asas yi na àgg na ci rey ci diggante Haabil Xaabil suñ boroom moo gën a xam ñépp moo gën a xam lépp mu xam nit bu ko booyalee wàcc ko muy dem te defut ci moom jikko rafet adduna bi jàmm du fi am adduna bi du mën a continuer kon day fi mu bëgg bàggu du fa ak ci misaal suñu boroom jël maam Adama raas comme set def ci moom jikko yu rafet yabal ko ci ñu ñam ne ko jikko ju ma def ci yow laa bëgg a def ci ñooñee loolu mooy nubbu ci moom la tàmbale suñu maam Adama def na la man pour jubal nit ña def na la man pour teg leen ci yoon ba mission jeex mu dem waaye lu baax dafa woyof te gaaw a far ñu mel nga jël doon galas teg ko ci bitti booy bàyyi muy say loolu baax na la mel bi ma Adama demee rek dur bu gàtt rek lu baax di waaj a jeex leeru yàlla di baaj a fay ci kaw suuf te bu fayee tal ko dana jafe suñu borom daal dabaatal daal yónni yoon ci yàlla nooxi mu ñëw dekkaat taal boobee suñu maam Adama taaloon mu def na la man pour jubal def na la mën pour gindee ba ñenn ñi génn ko ñenn ñi réer waaye lu baax ab doxam dafa yeex lu bon ab doxam gaaw te lu bon day wàlle bi mu demee ba gis ne kat lii mu sowee ci mbon ñi bon ñaar li bëgg wàllu bon benn solution képp la posé borom ne ko faagagal ñu la gëmut bàyyi fi ñu gëm léeg-léeg cirub nit dana am góom na ca wala metti na ca pour docteur yi sew jëmm ca dañuy dagg cër wàcc dagg loxo wàcc dagg tànk wàcc loolu la suñu maam nooyin wax suñu borom ba def ko dafa laaj rey mboolem yéefar yi bàyyi fa ñu gëm yàlla mais du gàtt la toog rek lu bon judd aw doxinam gaaw trop lu baax di dellu ginnaaw ba waaj a jeex suñu borom yónni wat aat yoon ci yàlla kuut moom mu beesal moom it def na la mu war a def wax la mu war a wax ba génn ñu bare jërë bu gàtt lu baax di jeex lu bon di yokk mu def la mu wax la nooyeen wax fàggaagal la ñu bon ba fi ñu baax suñu borom def loolee jërë bu gàtt lu baax di wàññikuwaat lu bon di yokk li mu bëgg a wax fa moo di ne da dara ca nooy ca suñu maam Adama ba ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu salaam ku fi yàlla yónni ku ne def ci nit ñi jikko ju baax rek tax mu yónni kenn leneen taxul mboolem yonent yi seen mission lépp mooy def ci nit ñi jikko yu baax loolu rek tax yàlla yónni leen amul leneen lu tax ñu def te loolu yonent bi wane na ko wax ne inno boo tamit makaarimul axlaaq dañ maa yónni ngir mottali jikko yu baax kon jikko ju baax képp moo mën a sowe àdduna moo mën a sowe Sénégal waaye dafa woyof dafa sensible dafa mel ni ba rasul boo tegee sa tànk wala sa loxo boo bësee mu wàcc waaye doo teg boo tegee mu fi lu baax it noonu lem la ma ci jox message ci loolu ci woyof lu baax yoon ci yàlla Muusaa kenn ku nekk xam ne effort bu mu def pour gindi aw nit ba jubal leen waaye 40 jours képp la absenté lam defoon lépp yàqu ñeent fukki fan képp la am ci rendez-vous boromam bi mu ñëw fekk lam defoon lépp yàqu dem àll ñu aayoon lépp ñu koy def doy na dalil ci Muusaa kooku day dalil ci Seydina Muhammad alayhi salaam 23 ans yi mu nekk yonent li mu nekk li ko yàlla yónni 23 yi mu ko yónni ne la wëcce ba yaandoor lekk ci ba suru naan ci ba man ngir jubal nit ñi ba jubal lépp ñam nekkaloon teg leen ci yoon waaye bi mu leen wonee ginnaaw bi mu laatam at képp la mu defoon lu ci bari yàqu ndax la cay firnde moo di ne ñu ko remplacé muy xulafaa raashidun yi kenn ci faatu naturellement muy Abu Bakr ñu des ñëpp dañu leen rey ci ñi leen rey ñëpp ay jullit lañ ana Omar ibn Khattab kan moo ko rey ki ko rey du yéefar ana Usman ibn Affan kan moo ko rey ki ko rey du yéefar Sayyidina Ali kan moo ko rey ki ko rey du yéefar jullit ko rey
Asan Useynu ku leen rey ay jullit leen rey kon yonent fi góorgóorlu woon na ba teg ni ñu ci yoon def ci ñoom jikko yu baax dem ba ko dem ba leen fi ña wuutu gannaawam xaj na ci saytaane wala ci ñu ko mën a waxee càggante tax ba la mu defoon lu ci bari wàcc ba tax lañ meloon ñu dellu mel noone da ca dolli ki moo di ne ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasallam xam ngeen ne yonent du am waaye dañu am ay remplaçant dañu am ñoo xam ne seen taxawaay yonent lay doon waxee duñu yées yoon ci defar duñu yées yoon ci mbaax ñu ko imam Malik ñu ko imam Ahmad ñu ko Cheikh Abdul Qadir Jilani Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul su nañu rôle yoo xam ne rôle yonent la defar yonent la waaye la daal ña leen jiitu woon ñu fekk ba dal leen dañ góorgóorlu ba def mbaax ci nit ñi ak bu ñu wonee ginnaaw rek bu càggante amee rek leen defar lu bari daal ca yàq te loolu ñun ñii ku nekk technique ci bët dëkk bi ñun yaakaar ñëpp muy Touba liñ fa sañ a def jamono yi sañ ko fa wax kenn sañu koon jamono Sëriñ Touba dëkk bi ñu nekk muy suñu dëkk bi su bopp muy dëkk daa muy daamu si gii li sañ a def sañ ko fay sol sañ koy wax kenn sañu koon jamono Maam Cerno Ibrahima kon ñoom la daal ñeneen jiitu ñu fekk ba dal leen dañ góorgóorlu ba di teg ñu ci njub waaye nag bu dem wal leen ginnaaw bu ñeneen wute bu càggane rek lañ def lépp day yàqu te ci dolli gi moo di ne mboolem nation yàlla alak maanaam yonentu bu yàlla yónni rek ci askan day tànn askan wa yées yónni ñoom ci ñoom ñanant maanaam askan bu baax kenn yónni ci ñoom ñanant ñu bat ne rek la ñuy tànn yónni ci ñoom ñanant pour jubal leen buy seetee mboolem ñàlla ak ñëpp ci ñoom benn ñaawte lañ doon def yàlla mere leen tax mu alal leen na jël misaal ci xaw ma luut benn ñaawte képp lañ doon def mooy luwaatiya homosexualité képp lañ doon def ci leen yàlla mere ba alal leen boo demee ci nooxin benn ñaawte képp lañ def mooy jaamuy xërëm ci leen yàlla mere ba alal leen mboolem yonent it noonu lañ mel mais ñun ñëw suñu jamono ji ñu toll ñoom si jamono ji mboolem ñooñu daan def lépp yàlla alal leen ñun dañ ko bokk di ko def moom dañoo làmb lépp téeku ci loxo di ko def dama la joxe misaal bi ci ay aaya yoo xam ne ay aaya la nga xool ci Sénégal ba xam loolu nga fi doxal doxu fi ba te nekk mooy wala tajal dëkk bax luutan ilaa unatika loolu aaya la wala taqtulu awlaadukum xishta amlaqin loolu aaya la wala taqrabu zina loolu aaya la wala taqtulu nafs loolu aaya la wala taqrabu mal yatima loolu aaya la wa awfu bil ahd kooku digle la wa awfu bil kayl isa kuntum loolu digle la wala taqif ma laysa laka bi ilm loolu aaya la wala tamit fil haddi maran loolu aaya la wala tajal ma lay ila an axara loolu aaya la mais boo seetee sa xol seet bu baax a baax mboolem li aaya yàlla aaya lépp boo xool Sénégal ñu ngi ko fay def duñ ci bàyyi amul kon ñaaw te fi la mën a yem yàlla ëllëg ñëpp kenn ku nekk li ma koy waxoon sànq benn ñaata képp nga def ñun nag lañ doon def ñoom ñëpp ñooñu boole di ko def kon amul sikk sàkk dañ lu ñaaw ngi ci réew mi ku am sa nopp dégg da nga ko dégg comme sa bët di gis da nga ko gis kon lu leer lu jël leeram fi ñëpp mën nañu waat kaamil ne yoon bi yàlla tëral yoon bi tëral ko seen tubaab tëral ko lu bari looy xajam tàbbi na ci loolu moom amul sikk sàkk kon ñaaw te fa ngi ci réew mi xam nañ ko baax kon la ca loolu nga ci waxtaan moo di ne sababu jikko ju bon wala jikko ju yàqu ci réew mi dafay dellu ci mbir yu bare bare mbir mu may njëkk a dellu mooy bakkan ci boppam dafa baaxul bakkan ci boppam suñu bot da ko mooñal ak ñaawteef bakkan mënut a sell dafa mel ne saako ceeb rek boo ko duyee fokk ay fepp na ca des koy tànn waaye boo ko lekkee noonu lekkale fepp kon bakkan dañ ko moolee ñaawteef inna nafsa lamaatun bisu mënut a ñàkk kon la cee njëkk ci yàqu ci jikko yi mi ngi dellu ci bakkan ci bopp ndax dañ ko liggéey ak ñaawteef ci bopp bis ko tànn rek day ko ne di ñaaw mooy bu ci njëkk sababu ñaar moo di ne dañu dellu ci ginnaaw lu yàgg ci xurunul wusta dafa am sira dafa am xeex bu am ci diggante kilifa yi adduna yi ak kilifa yi diine yi
bu seetee ca Moyen Âge diine moo dominé woon lépp kilifa yi diine ñoo yoroon lépp ñoo daa digle ñoo daa tere ñoom la ñëpp ñoom la ñëpp doon déggal kilifa adduna yi amuñu woon dara mais loolu boobee ci nation boobee ci xeet ñaar adduna yi dañu am loolu naqari ndax njëkkante la te ñee leen ci njëkk loolu bu xewee ci Europe dafa am politique boo ñoo jël loolu la moo di ne ñaaru adduna bi dañu fexe collaborer rek ñaaru diine ji tabal adduna ci seen xol bañ gëmloo leen adduna ba lenn ci ñoom def ay jëf yoo xam ne diina da ko aaye wala diina bëgg ko ba loolee xewee ñoom ñaaru adduna daal di wax waa population bi wax leen na leen ñi ngeen topp ngir diine kat ñu leen digal di leen tere nekkuñu fi diine seen bopp lañu fi nekkal daal di génne ay firnde won ko nit ñi bi loolu amee révolution daal di am benn allemand bu ñu xam Martin Luther daal di bedd ki daal di fippu daal di man génn naa ci catholique daal di génn boobu protestant révolution daal di am nit ñi daal di gedd diine gedd ñoon diine daal di ànd ak ñooñu àdduna pour récompenser pour neexal leen nag dañ leen indi li ñuy wax liberté kenn du xëy de kenn du tere kenn pour wan leen ne leen di ñi ngeen toppoon pour diine dañ leen aay dañ leen tënkoon ñun nag dañ leen di boyal politique la Occident defoon bi diine yilifee nit ñi pour génne diine ci nit ñi ci diine loolee moo dox ba ak si ñun ñi saa boo xamee ne kilifa diine baatam not ëpp na baatu kilifa adduna rek kilifa adduna ngay def la man pour génn dindi loolee loola mooy dox ci Sénégal yi ba léegi da ngay dégg sur ñu laa teg kilifa diine di wax ci moom ay ñaaw jëf te bu ñëpp kenn sañu ko respect bii bàkkee màkkee mag kilifa diine am ak wekk leen ñu wagal ñu ne la mukk loolu dañu démb damaa dégg benn rajo ci revue de presse mu wax ne benn mbàkke màkke bu nekk Grand Yoff dafa doon jubbe emploi bi tëdd ak moom en même temps di ko film ba police teg na ko loxo waaye bi ñu waxee la bàkkal daf ne tëj nañ mbàkke màkke waaye daal na ñaw nga xam ne kon situation bi mbàkke màkke yi dund kilifa diine yi dund dafa naqari ñu bari ñu ngi def lu ñu mën pour loolee dañ ñu def lu mën pour respect bi dañ diggante nit ñi kilifa diine kon la njëkk ci ñaawteef mooy loolu ñi fi nekk dañuy won ñu ñëw diine yi ne nekk luñ fi diine seen bopp lañ fi nekkal ñaawteef yi ñuy aay ñoo koy def kon nit ñi bàyyi leen loolu bokk nañu kon li di gën a sar ñaawteef ci réew mi tubaab bi ñëwee fii ci Sénégal dañoo fekk ñiy xeexe jàppal diine ñu tëj leen ray ñenn ñi jàpp ñi tëj ñi génn ñi wéet ak Sénégal jàpp xale daw yi xamuñu dara former leen seen formation bopp def lañ bëgg mu ne ci ñoom ngir ànd ak ñoom liggéey ci réew mi bu fi jógee ñu remplacer leen looloo dox ci réew mi ba léegi koo ci gis rek jikko tubaab la yor li tubaab yi def ci seen xol yi def ko ci seen jikko yi kenn mënu koo dindi mënu dana mu dafa xomaak ci doom lu yàqu lu demes na ko réparer bu ñu def ba bis dëkk yi fi tàlloon yépp defaraat nañ ko ba baax mais ñi seen jikko yàqu tubaab bi yàqu ko mënu dema fa réparer dafa xomaak ci ñoom la waaja waxoon rek jaaj ne waawa fan ma akun aariful awa fa wajat xalbatan xaawen fa tamakkar moo dal ñoom xol ba dara nekkut la si nekk rek moo koy moom kenn mënu leen xoos ba mu def boo doon jël xoos xol ba day jeex waaye du mukk loolu mooy dox ci réew mi ñoom tubaab bi rek reconnaître nañ ne gone ku ci dëkk yaa ko moom at yi passé dañu imposé ay loi ci réew yi arab yi wax leen daara alxuraan ñi def ci désert bi càll bi dañ ko aaye parce que kilifa diine goo xam ne am na juróom-ñaari fukki at ñu jox ko gën a goo xam juróom-ñaari at la am lam bëgg ci moom la cay def te lam ca def kenn du ko dindi intégrité bi am ci àdduna bi wax nañ ñoom looloo ko waral état yi dañ jël seen responsabilité wut ay tabax école coranique yoo xam ne ñoo koy financer bopp di ko yore si bopp lu dugg ci xale bi ñu xam ko lu génn ñu xam kon ñoom nangu nañ ne kon xale boo ci njëkk rek la ci nekk yaa loo ci def lu dëgg loolu moo dal Sénégal ñu fi jiitu ñëpp tubaab bi leen yar def lañ bëgg ci ñoom doo fi gis mukk ba ab gouvernement commencé ba léegi gën a gën a ministre sàngam kat ba mu wàccee dafa dem ci jàkka ja léegi ma ngay not wala ma ngay jiite
wala dafa ubbi daara alxuraan du am mukk parce que lañ ci def mënut a rek kon mooy première chose bi mooy ñaareelu mbir mi ci yàqtu jikko yi ci Sénégal ñetteel boo dina dafay delloo ci ñun kilifa diine yi parce que nit ñu yare ñu suñ parents yi yare teg ñu ci yoon teg ñu ci baax ñu yaakaar topp ñu noonu lañu war a def ci ñoom niñ fexe bu baax fexe bu jub ni niñ war a fexe ba ànd ak ñun mel ni ñun mais ñu ñëw ci ñooy dund lool ba ma xasee gëm respecté ma la war sama diggante man nga di ko def kenn koo sàgg na man sama yoon nekku ci loolu doxin la woo xam ne ñu ngi koy seet yoon wi ñu nekk tey doxin ba gën dama nga sa toog genn kilifa diine akub taalibeem benn yalwaankat ñëw di yalwaan daal ne damay yalwaan ngir yàlla ak yoon taalibe daal ne waa ji man góoma yàlla góoma yàlla man kii laa gëm bi mu waxee loolu man ma sa nee naa may xaar réaction kilifa gi ba xam dana wax dara am déet may waxut dara dafa ne kon bari na ci ñun ñoo xam ne boo joxe suñu àq la war suñu diggante ñu ngi di ko def ak ko mën a jalgate baax même bu àqee la sax bu la neexee jalgate kon loolu bokk na ci li nga xam ne bokk yàq jikko ci la bokk boo ma respecté di ma màggal di ma wekk di ma jox la nga am kenn ko sàggane sama nit donte la yàlla ànd bi ki jiitu ak jiite ku nekk da war a am condition sëriñ bi da war a tëll condition yi mu ànd ak taalibe bi taalibe bi dafa war a am condition yi mu ànd ak sëriñ bi saa bu condition yi daggee rek ku ne ma ngaa bàyyi sa morom yoon ci yàlla Musaa bi mu ñëwee ci xalaat na ko dama la bëgg topp ngir nga xamal man li la xamal daf ko man ay surut laa ànd ak nit mun na ko nañ dem man sartu boo tale danaa ko mën a daan sàmmanteeg moom bañ demee ba sart yee mënutu ko doxal xodara moo ko ne maa ngi yow fi la ñu tàggoo ndax li ñu seentoon xëtt goo ko kon ànd boo gis rawatina ànd diine da war a am sart boo xam ne da cee tënku kii nga topp ab sart nga war a toppee kii ñu topp dem ki la topp ab sart ngeen war a ànd Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne yaare gi yoo xam ne kuy bañ seenub jant waru leen a am muy jabar ak taalibe boo dee sama jabar ji du ma ko aay du ma ko tere ndax kon mu fay kenn takk ko nee na waru am jabar boo dee sama taalibe du ma ko digal du ma ko tere ndax kon mu xàcc dem ci beneen sëriñ nee na waru taalibe yaare gi yoo xam ne kuy bañ seenub jant waru leen a am muy jabar ak taalibe kon fokk ay charte mun cee ñàkk kero bi Abu Dharr al-Ghifari ŋàññee Bilal yoon bi dafa dal ci kawam dafa mer ba xonq ne ko yow dafa naa sàgg ndeke séddu da ngaa tax lépp dafa naa gën naa ci jaahili waaye dëkk jaahili nga fes dell ne ko nag bul tax sama yaa bul tax ma découragé ci yàlla ndax defoon naa ne ñi ma boole jag dañ ndeke yow jëgoo Aba Sërëb dafa daal tiit daw ba ci penc mu daal tëdd jaaxaan daal ne giñ du jóg fi mu tëdd mukk te Bilal ñëw teg tànkam ci boppam mu tuubali ko dama wax ko Bilal ne ko ñëwal Aba Sërëb tëdd te nee na boo tugu tànkam ci boppam du jóg Bilal giñ sal ne du ko def parce que tànkam jom na ko teg boobu wax ne jëbati na su jot na yàlla ñu def seen kafaar seen géej Aba Sërëb ga géddu àdduna ci la dem ba bu muy faatu na suuba ba ngoon amut ko suul kon lam def li muy tuuti réer lu sax tuuti tax ruwél ndax dafa affaire yi boo di compter ci biiru xel la yott bi dafa daal ci kaw mag lam ba seen diggante ca la xaw a ñaar kon ki nga àndal saa bu defee lu yoon ak ci naan wala ak yàlla na nga ko won fi saas waaye boo ko bàyyee noonu rek jikko ju bon day tax Sëriñ Tuubaa def na ko ci njaaree ci Mauritanie benn waaye dóor na ab naar Sëriñ Tuubaa daal génn daal na ko génnal sama kër topp sa njër ndax yow kéem laa te tabbi sa waa ji yeneen loo xam ne moo ko debal seen sutu jaxee ñëw na ko dañoo bëgg nga tin waa ji Sëriñ Tuubaa ne ko mëneesu ko tin seen su jaxat na ko manees na ko Sëriñ Tuubaa ne ko mëneesu ko seen sa ne ko manees na ko Sëriñ Tuubaa ne ko nees ko mane mu ne ko asaabul këf yi ba ñu dugg seen xunt ba ab xaj daañu àndoon nekk lañ fa dund lépp xaj ba dund ko te déewul faatu dara dalu ko ñooñee marta bañ am ba man loolee am nga marta bu ko am bu ko fop continuer tinel waaj surtout daal di ree daal nañ waaju bu ñëw bi mu ñëwee mu ne ko sumugul ba mel na sa ndey juróon nga tubal naar bi waaye def noonu mu ko dama tabbi topp am su jaxanta moo la te tabbi sawar daal di woote nag bañ daj ba ñëpp ne mu leen nag dama bëgg waxtaan ak yéen ci alal ji ngeen fi ñëw ak ni ma koy doxale daal ne
ñi may jox seen alal maa leen koy defal fa gën ci ñoom ndax buñ ko yoroon mën leen tabal sawar maa ngi leen dimbale ñi may laaj alal ñi ngi may dimbale daal alal mi ngi mel ci nit sa borom jiitu la na kaay nga jóg ba koo topp alal na fapp say tànk jéng fapp say loxo yeew takk say bët takk sa gibiñ ngay walangu topp sa borom doo ko jot nee na ki la laaj alal ji dafa yor paaka day dëggal buum yooyee nee na noonu laa mel ak ñi may laaj ñi may dimbale waaye yéen ñi may jox maa leen dimbale ndax bu doon bàyyi seen alal mu tax ba leen sawar kon kookee lan def la muy néew te bëggul neex si mu tax mu doon ko def gis nga la si jëflante moom sûrement Ibrahima def na lu mel noonu bi ma xamee ne bàyyam ci wax li mu koy jur noonu yàlla la daf ko jàppee ne ko mul bàyyi kon ànd bi dafa am charte boo xam ne ci war a tëral kenn koo dagg sa morom mën laa war a mën a bàyyi ba ci topp ci jikko yi mooy dafay dellu ci taalibe bi seen bopp ndax bari na ñoo xam ne ñaa ñuy topp ñu la ngir jikko di rafet topp ñu la ngir diine topp ñu la ngir yiw mais dañu topp ngir aada kii sama maamam la toppoon sama baay topp ma bopp baayam nu mel naa ko topp doonte la maa ko gën loolu yàq na di bari ci jëm ci yàlla nga topp ngir yàlla xam nga ko saa bu jàddee xam nga ne jàdd nga taxaw bañ ko topp ci loolu Sëriñ Tuubaa bi ñu ko booleeg Cheikh Sidé ci gànnaar ñu bari dañu def ne mooy sëriñam moom Cheikh Sidé defoon na mooy sëriñam benn bis képp la xëy ñu ne ay ca Sëriñ Tuubaa na ko man laa tàggoo yow ndax bokkuñu lu ñu seet yow ñax ndox ngay seet man yàlla lay seet kon seetal kenn ma seet kenn keroog tàggoo moom kon ki nga topp ngir yàlla saa ba dem ba xam jëmut yàlla seetal yàlla pour son sabab kon yàqtu jikko ji lenn dafa des ci ñun lenn dafa des ci taalibe bi seen bopp am na benn part boo xam ne ci gouvernement bi lay des te mooy bi jëpp ndax état moo yor ay loi état moo yor ay garde état moo yor ay police moo yor ay gendarme lu ko neex mu am lu ko naqari du am loi yi ñu tëral ñoom seen yet lañ ci teg foo gàll ñu saafara ko buñ bindee benn stop képp na ko wax da nga stop saa boo ko jéggi ñu fent koo yow bu bindee benn sens interdit ne kuy jëm nii ngay jaaree boo jaaree nii ñu fent koo yow kon góor gu état def par sàmm ay loi bu sàmm loo yàlla yi ñoom mais ñëpp ci état yi loolu intéressé la pour responsabilité bi ñëpp ci yàq jikko yi ci état bay dem ndax lu yëpp moo ko mën a sàmm léegi sax moo ko état di taxaw dafay soññi kàccoor dafay joxe misaal ci loolu daaw benn góor jigéen dafa def ay affaire rek ne dañ ma téléphone dañ may rey te dañ may taaj pour rey ma yi daal jóg commencé bind journal yi commencé bind ñëpp commencé coow léegi kookee état yi ci européens yi am ñu ko laaj ne nañ ko indi fii ndax bala ñu ko rey wax nañ ne kooka dañu ko doon garder ñu garder président kii ba mu dem aéroport ay motards ko yóbbu ba mu àggee États-Unis d'Amérique bis bi mu àggee ci lañ ko wutal carte séjour wutal ko kër di ko fay salaire nanga mi xaaj ci xaalis ñu def ko intérêt daal publicité ñëpp dégg ko bu loolu ba xëyee ba laata am weer am na benn xale boo xam ne amul benn temps takkanteeg benn faa boo xam ne am na 70 ans fii ci Dakar kon léeg-léeg moo waxis bi maanaam position bi état yi taxaw dafay encourager nit pour mu def ñoom pour mu def ñaaw teeg ndax taxawaay bi dafay sàggal yonte Yàlla Yaaqub bi koy doom yi ne dañu bëgg nga boole ñu Yuusuf ñoon di sàmmi def ne daa bañ ngeen sàggee na ko bu nga dee tulli lekk ko kon la tax ba xalaat ba xale yi def moo leen ko jox dafa wutal loolu duñu xam bañ demee du lañ toog ñëw na ko kat dañoo di ko bàyyi ci ñu bagage yi foofu tulli lekk nañ kon état léeg-léeg dafay def jëf joo xam ne réel mbir moo xam ne dafay encouragé ñu pour def lu bon kon loolee ba mu xewee ba kon dañ ko gëstuwul wala ñu minimiser ko bañ ko jàlle kon kenn kii waaye réew mi ni mu mettee ñëpp bëgg a génn ñu ne góor jigéen génn nañ ko yóbbu nañ ko may nañ ko carte dafa na nangam dafa encouragé ñi pour ñu def ay góor jigéen mais état ci moom responsable bi ci ëpp ci yàqute jikko yi ci moom lay dal te it man moom sama kër mën naa sàmm li ci sama biir kër mais li ci mbedd mënu moo ko sàmm li ci télévision mënu moo ko sàmm li ci rajo mënu moo ko sàmm la waaja waxoon wala alfu banin xalfuhum haadibun kafa fa kayfa banin xalfuhum alfu haadim bu fekkee su ne junni dafay tabax kenn toj tabax du am
comme bu fekkee na ne junne toj kenn tabax kon tabax du am loo def sa waa kër ci lu baax bu génnee ci mbedd ñu dindi ko sa bit télévision bi yàqu kon état ci boppam responsable bi ci ëpp moom moo ko gàtt ndax li mën a aaye moom rek moo ko mën a aaye te it état war naa xam ne bu fekkee jikko rafet am na ci nit ñi mu noppalu ñëpp noppalu policier dañ noppalu gendarme yi noppalu avocat yi noppalu ndax jikko rafet rek boo amoon ñëpp kon boo amoon ne boo amee noppalu mën naa def lu man war naa def lu man pour ñi ñam état war naa xam ne askan bu seen jikko yàqoo kenn mu leen développé jamais du am réew yi ngi dégg daan avancé nañ wala jikko yàq na ba ñu toll ñun seen jikko yàqu doon Amérique ni mel nii mel ni woon bu ñu fa buy dox bañ toll fi mu toll mënul noonu France mënul noonu am na position boo xam ne boo fi tolloo say jikko yàqu kenn du la développé dafa mel ne saaku bu nëb nga def ci suuf ba ko yëkkat ko yëkkati mu faj ñettal moo di ne am réew bu fekkee dañoo gëm yàlla gëm yonte ne yàlla seen borom yonte bi seen yoon te jóguñu topp ñu yàlla topp ñu yonte bi ñàkk du fi jóg mukk tawat du fi jóg xeex du fi jóg mukk jamais léeg-léeg da ngay wax ne Sénégal jafe-jafe yi moo yàlla gee bare ak nëng gi ñu ne déedéet ba demee Côte d'Ivoire ma ngay toog guddi bëccëg ba demee Cameroun ma ngay toog guddi bëccëg Gabon nangam France nangam dañoo bokkut parce que ki gëm yàlla gëm yonte bi kooku yàlla kilifaam saa bu tooñ yàlla am sanctionné ko mais ki gëmul yàlla gëmul yonte bi kooku yàlla jotu moom dara ñu ko def mal naa ni kon duñ conseillé suñu bopp ne ñàkk yeeg tumaranke gi mbon ngi taxul mu am mbon ngee tax mu am en tant que jullit saa boo deful doon yàlla wan la ko dara buñ ko baal suñu bopp mukk ak Côte d'Ivoire buñ ko baal suñu bopp mukk ak Gabon ndax bokku ñun yàlla si kilifa saa buñ juuma moon ñu ko wa dara ba law masan xaritan kaana amina mutmainna ya'tihaa rizqahu ragadan min kulli makaan fa kafarat bi an'umillaahi fa azaaqa Allaahu libaasal juu'i wal xawf bimaa kaanuu yasna'uun ki gëm yàlla moom saa bu defee lu ñoona yàlla wan ko saa kon ñàkk yi te xiif beeg te tawat yu bari yi feek delluwoon ci suñu borom du fi jóge mun nga te it war nañoo xam ne état lu dëgër jëf gàtt mu jeex ndax état mu dëgër bëgg na gën a dëgër nguurug Firawna gën a dëgër ci borom état yi ndax dem na ba ne maa yàlla naa rabbul a'la waaye keroog ba ne bay faatu xam ne yàlla rek yàlla ndax day wax ak borom ne ko ban kat gëm naa yàlla ji Musaa suñ borom ne ko ngëm ji ngëm da nga ko yeexe waaye li muy yeex daana ci dana lu ma la jariñ fal yawma nunajjiika bi badanika li man xalfaka aaya Firawna ba léegi mi ngi nekk pour nga nekk exemple ñi ñëw sa ginnaaw ñan la suñu borom wax mooy ñëw at Firawna doo nit ordinaire ndax nga nekk exemple ñi mel na yow bu ñëw ci exemple kon nguur lu mu dëgër lu mu yàgg ci géej jeex rek lay mujj Firawna mii daa mujj dellu ci borom kon dellu ci borom rek mooy dellu ci borom mooy jagal lépp bu fekkee doxalinu politique la ak tëral programme sol xëy ni kenn mënu moom adduna moo ko digaloon def inna makkanna lahu fil ardi wa ataynahu min kulli shay'in sababa moom sol xëy ni waaye dafa am politique bu def bu am solo dafa ne fa man aslama qala ama man zalama fa sawfa nu'assibuhu fa yuraddu ila rabbihi fa yu'adhabu 'adhaban nukra képp koo xam ne jalgate na dafa ne ñaaw téef man sol xëy daa ko mbugal teewul bu demee ci suñu borom mbugal mais lu tax parce que mbugal suñu borom tëral na nañ ko dugal koo tooj dañ koo mbugal kon mbugal suñu borom tax mu wàcc ki rey nit fii ci Sénégal ñu tëj ko fukki at lu tax bàkkaar bu rey di wàcc bu dee dem sax ki sàcc ñu tëj ko 1 mois wala 2 mois lu tey bàkkaar bu sàcc gën a kon loolu bu mat a bàyyi xel nit ñi bu ñu xamoon àtte bi yàlla ci ñoom ñoo koy sàkku seen bopp bu ñu xamoon li mu jar ñoo koy sàkku seen bopp politique boobu soo xoolee doon doxal ci ne man a positionné ci réew mi jikko ma koy jox moom la pays yu bari doxal léegi bu demee ci pays européens yi bu ñuy tànn nit dañuy xool jaar-jaaram dañuy xool passé ba xam dafa am yoo xam ne bu xasee noonu nit ki jënd ko doy yomb am na ñoo xam ne sàngara leen moom am na ñoo xam ne alal leen moom am na ñoo xam ne jigéen leen moom koo xam ne nag lii moom na la ba noppi ñu jox la responsabilité def loolu loo war a def day yomb bàyyi loo war a def day yomb loolu tax bala ñoo fal kenn day set fam jaar door ko fal loolu lu am solo
kon loolu mooy ñaawte fi yëpp ci réew mi kenn xam na ko looloo ko lu ko indi ca bokk lenn la ci naf si lay dellu lenn la ci ñun sëriñ si lay dellu lenn la ci taalibe lay dellu lu jëpp ci ko gouvernement bi lay dellu lan moo koy saafara ci gàttal muy lu jafe-jafe ñaari mbir képp ko mën a saafara ba ci njëkk mooy liberté bi nga xam ne bool nañ nit ñi lu neex waaye def lu neex waaye wax il faut que ñu waaj dund nit suñu borom ko bind wutal koy frontière fu mu war a yem saa bu ko jéggee rek des ko war a dellu si te muy jafe-jafe réew mi lu neex waaye def lu neex waaye wax lu neex waaye sol lu neex waaye jël loolu ci liy delloo si jikko yu rafet ci réew mi lay bokk pour mu am loolu lay bokk mu ne liberté bi total il faut ñu wàññi te mu lu jafe-jafe ndax tàbbi nañ ci boppam ñoom européens yi nga xam ne defoon nañ ko sax dem ni bëri xam ne nit boo ko baylee na ko loo neex defal dana lor boppam lor këm dëkkal dana lor boppam lor moroomam nitam benn bis damaa dugg ci benn métro ci Amérique gisu benn phrase ci kaw ci anglais dañu wax ne if you see something say something maanaam boo gisee lu jar wax nit ki mbooloo na ko kenn amul droit dugg maanaam tàpp ci mbirum kenn léegi wax nañ ne boo gisee lu jar wax daal ci teg bi daal su daal ne 1444 waroon naa am loo xam ne boobu catastrophe lay doon wax ko te am kon européens yi xam ne dañoo baloon nit ne ko lu neex defal dem nañ ba xam ne lu erreur la ba nga ña ngi ci dellu gën a kon xaydi bi dina tegoon nit ki ne nañ koy tënk bu nga ko jéggi il faut que mu dellu si pour jikko ji rafet mën a dellu si waat ci nit ñi ñaareel point bay tax jikko ji rafet maanaam mooy la gën a garaaw mooy gën a rëy mooy tatbiq sharia ci nit ñoo xam ne jullit lañ sharia islamique population boo xam ne ña fa nekk 90% lañ doon la ñu war a àtteewoo mooy àtteewoo ci diina bu ko wax dee baa ñu ko wax yàlla du nangu mukk jaam yi gëm ko ba juróom-ñeent fukk ak nangam di jullit ñu leen àttee ci benn àtte bu dul diina loolu yàlla du ko nangu kon loolu yaari mbir yooyu pour faj jàngoro yi xool ji ci nit ñi yaaro yi fi mu am liberté bi il faut ñu limatu sharia il faut ñu tàgge temu lu jafe xam ne lu wataay bi ñu teg nga xam ne nit ndi ko teg mënut a jagal dara tey la kaso yi gën a fees tey la kii bi gën a dolli tey la ñàkk gën a dolli tax dañu xam ne lu ma yàlla gën a bari ñàkk yi gën a bari criminalité bi gën a dolli ndax ñàkk dafay jox nit fit ki ñàkk du ragal dara religion bi ngeen gis mu am rek ña ko taal ay way ñàkk ña ko taal parce que amuñu duñuy perte saa bu ñàkk gën a dolliku mooy yàlla gën a dolliku ci réew mi ñàkk gën a dolliku criminalité gën a yow kaso yi feeseen jàll kon xanun bi nga xam ne teg mu àtte yu àtte wu mënut a saafara leneen sharia dong moo mën a jubal nit ñi moo mën a indi jàmm ci réew loolu ku ne war na koo xam tamit du jafe wax Sénégal wax fi dafa jafe parce que xamuñu naq waaw doo ko risque kenn saa boo nee état na def nangam wala war naa def nangam ñu ne kat da ngaa intégriste la wala yow opposant te li ci gën a kii maanaam yow bi ngay wax dina ñor la ba nga di ko wax sa moroom kilifa gi moo lay attaque ne lu tax nga laal état loolu ci gën a grave te yow miy wax tey boo xoon ne kilifa gi dina def na nangam tóoru koo def wala wax na nangam tóoru koo wax kenn du la wax dara waaye nag état bi saa boo ko tuddee rek ndal ci sa kaw te kilifa dina yow moo dal ci sa kaw kon ñu gis na kon mboolem kuréel yi yëpp ñu ngi tëddaamul ñu def ay syndicalistes di défendre seen intérêt ba mu def sëriñ si fii ci Sénégal giraw bu dee déggu ko ba tey gis nga chauffeur yi giraw nañ ak jëm docteur yi giraw nañ Sénégal giraw nañ mais sëriñ si doo dégg benn sëriñ giraw musu am bu gaa yi sëriñ ñu d'accord mais xanaa war nañu loolu naqaree xanaa war nañu bëgg dara war nañu bañ dara kon loolu lu am solo te it ma jox misaal ci jeexal wax ji mooy borom intérêt yi dañu ànd ngir dafa am seen intérêt daaw ci gàmm gi si Abdou Si Senior dafa wax ay wax joo xam ne dafa naqare journaliste yi te waxul lu ay dafa wax ne mu ñun duñ nangu kenn lañu si kenn dañu dikk li ñu war a wax duñ nangu kenn jël ñu otage loolu la wax duñ nangu benn journaliste jël ñu otage wala nga ñu wax li ñu war a def li ñu war a wax wala nga bàyyi noonu li ñu war a bàyyi te dañuy bañ loolee bi ko sëñ Abdou Si Senior waxee journaliste yëpp dañoo def benn bande
ne dañ koy porter plainte dañ koy bëttal ñoom ñëpp dañoo am rajo yeeg télévision yëpp ànd ak tourne yi ne dañ koy yóbbu yoon attef du waxul laay du ñu kenn ku ñu dégg te li war def loolu waxul laay mais boobu ba mu ko waxee dégg ko benn sëriñ kaasal dégg ko benn sëriñ lii wut taw gaaw kon loolu lu mot a bàyyi xel nañ xam ne ñun wax nañ kilifa yi diine lañ li nit ñi am nañ lu ko te li nit ñi daj ñu duñ xëy duñ gon duñ ñaq duñ def leen te li nit ñi am nañ lu ko loolu la ko waral loolu mooy diine moo ñu ko may Sëriñ Tuubaa ñu ko may kon loolu ñu dund kon mooy suñu sax tooñ mooy moom ci la ñuy dund kon war a doon suñu tooñ yu bay kon war nañ ko defandal suñu kilo saa bu ko nit war a jalgate war a jubóo koo yàq war nañoo def suñu kilo pour di jóg ci loolu beneen anam ba ci des gars yi ñu suñ kaw xaw ma yëg nañ xaw ma yëguñu waaye attaqué nañ respect bii nga xam ne taalibe bi am nañ ko ci ñun ak cër bi ñu jox ba dañoo jekki dañu si ba def ñu yaram nañ seen kanam kon sëñ bu ne war naa bàyyi xel ci loolu nañ jéem a jàppoo jéem a défendre suñu intérêt jéem a défendre diine xam ne mooy suñu lépp te kat ci bàyyi leen ni balaa loo am diine tax nga am kon léegi li nga am ñi la ko jox war nga ko fonk diine moo jox li am kon ne war nañ ko fonk dëkk bi yéen sëñ bi na ngeen ci góorgóorlu conférence yi am na solo loolu mu xam njàng la waxoon naa leen ko léegi moom bi bu tâché di fi dépp yàqu dara dootu baax kon da ngeen jàpp seen fukki loxo ñëpp jàpp da leen seet itam wax xaj na kilifa yi ci biir maanaam duñ gën a ba gis ñaawte fi ci dëkk maanaam duñ ko gis bàyyi yéen ñi nga xam ne dox ci dëkk bi mën nga ko gis wala lu taxaw li xew mooy ab dëkk bu fekkente ne kilifa dina ñoo ko yor seen baat dafa dox kilifa yi adduna ña ngay def lu ñu mën dund loolee day dëkk bi yoon woowu laaw Mbàkke Bawol gii tey yam ak croisement jam ñaajo am na jamono joo xam ne charia moom rek moo koy doxal ci Sénégal jamono si Ibrahima Awa Niang boobu Mbàkke Bawol képp moo doxal charia ci Sénégal léegi boo fa dem moo croisement jam ñaajo am na jamono joo xam ne tey bii ñooro moom dërëgee Sénégal képp moo doon doxal charia tey boo fa demee mook sàngal kama ñoom kenn ñooy ña ko tëral bañ demee ña leen wutu sàggan la ko ñëw àdduna jël dàq ñañ diina loolu neex de dëkk bi nag doxin mu muy dox buñ ci taxawut dara mujj mel ne Mbàkke wala mu mel ne ñox kon na doon suñu ittee ñu défendre ko ndax suñu maama fi ne tuur seen dara tuur seen a ñaq di ko liggéey ba mel ni coono yooyu jànkoonte nañ xiif bu ne xiif nañ ko mar wu ne mar nañ ko ba dëkk mel ni kon duñ nangu mukk kenn jóge càll ba ñëw duñ ko yàq dañ ci def suñu fit dañ ci def suñu fula def suñu fayda di def ay conférence di leen xool li war a am ci dëkk bi li fi amut ngeen ko jottali mag ci kilifa yi buñ defee aaye seen yeen wàcc buñ defut seen yeen wàcc loolu ci liggéey la war a bokk maanaam ñoom duñ génn ba gis day xew waaye ni yéen fi xam ne ko gis mën ngeen fi jottali leen jox ci liggéey bi buy sàgg mukk ba dëkk benn leen dëkk yooyee waaw ki ko sos moo ko moom bokk yoru kenn ku ci ku fi ñëw nag ñeex dëkk la dëkk la fi kon duñ bàyyi mu ko ñaxal kon lii mooy waxtaan wi maa ngi jégalu ci ñett yee tegu ci nam war a mel ndax xat-xat yi tey yaa ngi yëndu tàlle bi laay nu ba ñëwee damaa ñu jàll ci bi léegi maa ngi jégalu ñëpp defar rek ma tax di wax contre mu état contre mu taalibe contre mu sëriñ di saabu moo ñor Sëriñ Tuubaa moo ñor wala la moo di wax maa ngi ko ci jégalu loolu naqari maa ngi lay jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weer wu tedd wi di ñaan ñu yàgg koo teewe te lépp luñ ci jaamu yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala nangu sëriñ bi ci turu muassasatul wafa ñu ngi lay sant bu baax di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàggal sa taxawaay wéral saw yaram te bàyyee la ak sa xel fa tabarakallahu ni ñu ko doon séentoo am nañ ci lu kawe sax sunu njort ci tomb bi ñu tànnoon tey ngir nga bëgg a ñëw defal ñu ci ay jàngat kon Mbàkke ñi ngi lay sant di la gërëm di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàggal sa taxawaay te wéral la te bàyyee la ak sam xel kon
bu ñu ci jógee dañuy jox sëriñ Mame Balla Mbacké dégg na li nga xamante ni sëriñ bi waxtaane na ko du ñàkk ay tomb yu ñu ci jàngatal kon sëriñ Mame Balla moom la ñuy jox kàddu gi mu jàngat ci nii ko sëriñ bi waxee léegi ci yàqu-yàqu yu jikko yi ak melokaanu jamono yi li nga xamante ni jàngat na ko ci kon sëriñ Mame Balla bismillah. billahi minash shaitanir rajim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di ziare mbokk yi fi teew yëpp di jéegul itam ci kàddu yi may yëkkat ci ginnaaw sëñ bi nii waaye du ay jëm a taataan rek ci li nga xam ne moom la fi jot a joxe ndax du ñëpp lu mën cee gën a mën a jariñu fi may tàmbali sama wax itam mooy sant ñi nga xam ne ñoo war a jataay bi nga xam ne jataayu xam-xam la jataayu diine la itam ab sag la dalal na xel itam mooy li sëñ doon wax léegi suñu sama wax na ko ci ñaar bi boo xam ne buñ xooloo fi jamono toll da ngay tiit waaye am na initiative yoo xam ne bu jógee rek xel yi dal te wax dëgg yàlla seen mbootaay gi ak seen taxawaay bi liggéey bi ngeen liggéey ñu dalal na xel doomu aadama gëm nañ dem ne loolu sëñ doon wax te di ko ñaan te moom nu xam ne lu ñaan lu ko yàlla may bu noppi la loolu yeesan tey ba sant jadid yooyu mu wax ndax jën nabi Mustafa te tey yéen a ngi ci ñoom yàlla na yàlla boole ci ñoom te mission bi itam yàlla na mat sëkk daal yi sëñ bi wax suñu Abdou Samad moom wax ji mat na matale na li mu ci wax itam loolu lañ soxla woo mooy langage de vérité bi nga xam ne moo leen wax di wax ak yëg-yëg boo xam ne tegu ci xam-xam di ko argumenté li mu wax ci jikko itam loolu yaakaar naa fi ne lépp lan lu wax lu nekk kenn ku ne mën na ci teg loxo njàlbeen gi mooy importance bi nga xam ne jikko am na ko ci nit ndax doy na sëkk rek ñu gis ne mission Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp jikko la moom ma ko waxal boppam innamaa bu'istu li utammima makaarima al-axlaaq maa yónni ngir ma mottali jikko yi kon jikko mooy mission Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mission Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy matal mbooleem risaalaat yi nga xam ne ñoo jiitoon yonent sallallahu alayhi wa sallam mel ni kon yonent yëpp dañ leen yónni ngir ñu defal jikko sëñ wax na ko ci Aadam mi nga xam ne moo njëkk ci ñoom gis nañ tam ne yàlla li muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp gën la ko ñëpp ci jikko la ko tagge waaye naka la ala xuluqin azim la jikkoom la ko tagge yonent bi dem bu doon demoo dara xëy na ak yaram jikko nga xam ne def neen yàlla ko yar moo tax ay jikko parce que jikko moom mooy nit maa ngi wax waxtaan wala wees wax nit boo ko jëlee bi mu juddoo ni ko tabia bi indee bu demee ba doon mu kàllaf boo ko xoolee bu doon téeméer juróom-ñett fukki yi lañ def ci moom lay doon ay jikko lay doon jikko mooy wutal nit ak nit la ñëpp moo bokk biologiquement noo bokk ñu bindee am ñu waaju jaar ci jaar yi liy wutal nit ak morom pour jikko lay doon ay jikko moom mooy def solo leneen li dañ wax itam lu am solo la ñu yaakaar naa ko am seet nga xam ne nit ko ak nekkam foofu moo nekk en danger c'est-à-dire que yokk gi ñu yokk li nga xam ne moom lañu fi tegal ni muy wàññeekoo ak ni ñu koy yàq loolu képp koo xam ne nitu zaahir nga koy xool di analyser phénomènes yi ni rek ci doomu aadama ni ñuy yokkoo ci koom bi leen fi yàlla bàyyil ni mu limité woo ak ni ñu ko yàqee ak ni ñu ko ñàkk séddaloo jaarale ci yoon ak dimbalante gi nga xam ne moo war seen diggante ak respect ak jàmm ji war seen diggante gi ñoom bari jariñoo manque nii kenn ku ne xam na ne loolu tiitaange la ci doomu aadama yi te boo xoolee ci yeneen yi nga xam ne mooy xayawaanaat am na ay xayawaanaat yoo xam ne dañu dem ba mu jàgg nga dégg benn mbootaay gu mag ci kuréel yu mag yi Nations Unies wala UNESCO wala jóg ne kat maanaam ne xeet sangam ci njanaaw yi wala ci bàyyi ma wala ci nekk ci ndox yi ñoom kat dañuy bëgg a far buñu leen gàtt nduur yaakaar naa doomu aadama egg na foofu ñu toll ci li koy menacé ci ay danse yu ko wër yoo xam ne ñëpp war nañu jóg fi ne pour sauver waat nit ci kaw suuf li sëñ doon wax ci dëkk biir nekk nii itam fii ne boo doon déglu revue de presse wala nga jël benn semaine rek nga xool événement yi nga xam ne mooy xew nii léegi nag ñi ngi naa yu bari yi xew nii daana xew xëy na rajo ñoo na ko jotli wala événement yu soog yu bees la yuy xew waaye en tout cas boo jëlee ci jukko yi nga jël ci maanaam jëf yi nga xam ne moo gën a siiw gën a yaatu te muy ay ñaawteef benn boo ci xool benn rek jëf jërë nga doyut xam nga sëñ wax na ko laa taqrabu zina lañu wax waaye fii ne boo doon jàngat nii li xew nii léegi doon rek zina mooy jaxasoo ñaar ñoo xam ne sëyñu waaye weesu na ko léegi ba ci def mooy viol lay doon mooy koy def doole moom def ko benn ñaara ba ña koy séq wala ñu ko séq inceste la ñuy wax koo xam ne dem ak doomam day séq ak doomam wala mu séq ak sëtam wala mu séq ak xale boo xam ne ñetti at wala ñeenti at lay am
nga xam ne day mel ni jëf yi ñaawteef yi doyut waaye ñaawteef yi sax dafa gën a yokk maanaam yematu ñaawteef zina mais manière bi sax moo gën a ñaaw ci ñu ko def mooy ci doole lañ koy def jox leen ñu ko seq wala ñu ko seq bàyyi mu tëdd ak doomam wala mu tëdd ko jarbaat mag mu am ñeenti at tëdd ko am ñetti at bu mel ni moom dañ ci rakkaaju même boo jëlee ci acte de violence ñu teral ci ñu ko rey même loolu boo ko xoolee sax da ngay dégg ay phénomènes yoo xam ne njaaxal ci ginnaaw dégg na ci nit koo xam ne dañ ko rey daggate ko jël ay morceaux ñu def ko corniche ko dégg nañ koy yëpp def morceau nga xam ne kon yamatuñ ci rey mais dañuy daggate nii te am na jamono ci ñaar dañaa wax naa Sénégalais bëgg la ko reer bëgg bu ko def mais maanaam yëf yi yëmatul ci jëf yi mais exagération maanaam ni ñuy xaabaabal ci ñu koy defee te muy lu bon loolu yaakaar naa war naa ci kenn ku nekk léegi nag solution itam sëñ bi wax na ko moo matal lépp def na exposé posé na problème bi proposé na damay solution na yaakaar na ci am benn boo xam ne dafa mel ni jéggi na discours mais responsabilité engagement la waaw muy xëy na lii xew ni ci réew mi te kenn mënu ko weddi ne am na complot ndax lii xew ci école te kenn du ko dégg te bu xewee ci daara ñëpp dégg lii xew ci kilifa diine ci jullit bii ñëpp di ko dégg di ko ñaawlu te bu xewee ci kilifa aara nga duñ ko dégg loolu mel na ni complot la boo xam ne xëy na liñ ci jublu mooy li nga xam ne mooy liñ fonk te mooy kenn diine ci réew mi ndax gis nañ ne Sénégal man dama ko faral di wax damay wax ne néew naa am nga gis am réew moo xam ne islam am na ko ñi at te diine ji aada yàqu te loolu dara warulu ko parce que bu ñu leen comparé ak ñenn dañu gis ne am nañ loo xam ne ñun am nañ ñoo am ñu muy ay foyer ay famille ay kilifa yoo xam ne ñu nank diine ji di ko saytu di ko transmettre par génération loolu ñu bari amuñu te bu ñu ko ñàkkee rek aada dana doon loolu diine te loolu ay symbole yoo xam ne mel na ñu ngi ko attaqué fi mu toll ndax boo déggoo da ngay dégg ne mel ni dañuy diaboliser daara yi li fa xew ba xëy na ku am doom sax dootoo ñeme yóbbu sa doom ci daara yi ndax te yu bon yi fa xew dañuy maanaam dénigrer kilifa diine ba yow sax bu amoon respecté da ngay mu ngi jàng xam ne ñu kat ay nit ordinaire waaye ñu manqué ba dootu ñu la doy ñaari yoon yaakaar naa suñu ko réussir rek seen combat nag wax te combat boobu bu ñu ko amee li sëñ doon wax léegi nii Mbàkke Bawol Mbàkke dëpp diine la tey dañ koy tëkkale Tuubaa dañu xam mooy wujj Tuubaa la ñu wax maanaam lu ñuy bañ Tuubaa ñu fekk biir Mbàkke loolu nag yaakaar naa comme combat boobu bu ñu ànd wut mëne ko loolu nam dal feneen ak feneen ak feneen te boobaa du wàññi dara mag ñi nga xam ne ñoo sos lu baax li andi ko ba fii du wàññi dara seen effort mun koy la doon su gàcce mun lay doon aussi sunu màcc ba tax na yaakaar naa lii baax na toog waxtaan jàngat jël suñu maanaam sensibiliser nit ñi mais baax na aussi ñu jël suñu responsabilité baax na itam nu boole suñu kàddu ak suñu doole bu nekk benn jéem a xool ñi nga xam ne ñu ngi xeex diine ji ñu jéem a jàkkaarloog ñoom jéem a aar diine ji jéem a aar jikko yi ak aada yu baax yi jéem a aar barab yu baax yi nga xam ne itam ay dencuwaayu diine la dencuwaayu jikko la ci ko loolu laa ci amoon lu may wax di rafet ba waxtaan bi ñu ñaan tam ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko taxaw yëpp ñaanal suñu biiram yàlla yàggal yàlla moom combat bi mooy itam combat boo xam ne ci ba ci waxe ci njàlbeen bi yemul ci conférence yi waaye tous les jours tous les vendredis tout le temps moom mi ngi ci loolu ci wax bi ci def ci dox donc ci sant bu baax di bu ko xam ne moom ci ginnaaw wa asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf Serigne Mame Balla Mbacké ci jàngat bi nga jàngat ci waxtaan wi nga xamante ni Serigne Abdou Samad Mbacké def na ko te muy li nga xamante ni mooy jikko yàqu yi ak ni nga xamante ni noonu lañ koy defaraate ñu fàttali mbokk yi ni waxtaan wi daan doxe rek noonu lay doxe képp ku ci am laaj boo xamante ni bëgg nga koo leerlu mën nga koo bind indi ko daañu ko tontu insha allahu bu dee laaju fiq la wala bu dee laaj boo xamante ni itam dafa jëm ci biir waxtaan wi kon ki ñu jox itam moom itam mu indi ci bu baax a baax itam ay leeral Serigne Abdul Quddus Mbacké bu Serigne Bassirou Anta Niang moom itam tënk na ay tomb yoo xamante ni jàngat na ko ci biir waxtaan wi kon moom la ñuy jox kàddu gi mu jàngatal nu tomb yi nga xamante ni moom la jàngee ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni Serigne Abdou Samad Mbacké def na ko Serigne Abdul Quddus bismillah bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmiddin ñu ngi nuyu muassasatul Wafa di nuyu mboolem xudurul kiram kilifa yu tedd yi teew ci jataay bi
rafetal jataayu diine jataayu xam di nuyu kilifay dëkk bi yépp di sant nag cant goo xam ne Muassasatul Wafa moo ko jëmale ci sunu conférence yi bii Serigne Abdou Samad Mbacké mu nekk koo xamante ne sunu kilifa la sunu jëwriñ la ci liggéey bi te nekk koo xamante ne ku actif la ci liggéeyu islam ci liggéeyu Serigne Touba ci am yéene la loolu feeñ na bu baax a baax ci biir wax ci ndax xat-xat yi ñu ko fekk waaye thème bi ni mu matale bàyyiwut dara loo xamante ne lu ñu war a mën a jariñoo la ci wàllu li mu doon waxtaane loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax tey ñaan yàlla defal ko tawfiq defal ko ndimbal ci mission di xam ne na rek ni ko alquran waxee ni ko alquran waxee doomu adama yàlla dafa wax ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu illa alladina amanu wa amilu saalihaat bu mel ne doomu adama yàlla daf ko bind ci anam boo xamante ne dafa am xaabiliya maanaam possibilité mën naa sell ba àgg ci daraja yi ëpp daraja malay waaye mën naa sellati mën naa yàqu ba àgg ci suufee mala kon bindin woowu ko yàlla bind nga xamante ne ñaari anam yooyu yëpp moom doomu adama mën na caa nekk loola moo tax jikko am solo ndax bu fekkente ne jikko am na nam war a amee mooy waral doomu adama mën a yéeg di yéeg ba àgg ci daraja jiitu malaayika yi te loolu ab xadis la bu wér boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko nee na doomu aadama bi dana jot ci jikkoom ji rafet daraja joo xamante ne mooy kawe daraja yu shuhadaa yi ak nabiyina ak siddiqina waaye doomu aadama tam ci jikkoom ju ñaaw ak suufeem ak topp bànneexam comme ni ko sëriñ bi waxee ndax sëriñ bi daf ñoo jàngal bu baax a baax li nga xamante ne mooy waral jikko ju ñaaw mën na caa àgg ba suufe mala yi te loolu yaakaar naa ne li ci sëriñ bi tudd doy na ci sëkk ci ay misaal ndax ginnaaw buñ demee ba doomu aadama li muy def amut ci biir mala yi comme ni ko sëriñ Abdou Samad di faral di waxee ci biir ay waxtaanam yu bari muy loolu ñuy wax liwaat te mooy homosexuel te mooy góor jigéen loolu mu ne amut ci mala yi tañ gis ko léegi mu am ci doomu aadama yi ak fi nga xamante ne fa la civilisation toll loolu tam li muy tegtale ne kon doomu aadama bu fekkente ne sonne wut yittewoo ci jikko lu mu xelam rafet mën naa delluwaat ba yës mala yi te loolu ñu ngi koy dund fi ne nii kon loolu li muy tegtale ne kon jikko yi kon sàggane nañ ko bu baax a baax kon nag naka la ñuy delloowaat comme ni ko sëriñ bi waxee ndax sëriñ bi dafa jàngat jikko ba àgg ci ne sax boo gisee li yàlla bind lépp li tax ñu war koo mën a dundin wu dal man koo séddoo kenn ku nekk jot ci sa wàll te dara du yëngu la koy mën a amal mooy jikko ju rafet loolu ba tey kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne alquranul karim wax na ko ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni maanaam yàlla bi mu bindee adduna lépp a ngi fi li ñuy jariñoo waaye naka lañ koy jariñoo nag bu jikko yi rafetut yaakaar naa ne mooy ni ñu gis koo xamante ne da ngay am ba géej ji jal gis koo xamante ne mënta am lu mu reere te amoo xolub mën ko caa sédd te loolu jikko rek moo ko waral jikko tam moo ko mën a dindi naka noonu tam sëriñ bi dafa mel ne jàngat na ne diine tam li ko tax a jóg lépp li ko daggee ci aadama ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy defaraat jikko yi ndax jikko mooy li nga xam moo tax diine jóg sëriñ bi wax na ko wax na ci ay misaal yu leer tam ci la ko daggee ci sunu maam aadama ak yàqu-yàqu yaag doomam jaag la waral mu rey mbokkam maag loolu lépp la ko waraloon jikko la ak fàddug jikko ju baax moo tax diine ñëw ngir defar jikko yooyu kon sëriñ bi wax na ne tam sabab yi waral jikko yi yàqu li ko waral mooy bakkan nag mooy li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne Sëriñ Tuubaa wax na ci bu baax a baax
wax na ne bokk na ci li waral boo gisee yàqu-yàqu gi am ci comportement ak kilifa yi ak comportement ñi nga xamante ne ñoom lañu war a topp dara waralu ko lu may bakkan ak xubbu zaat maanaam bu fekkente ne da ngaa jël sa bakkan nga jiital ko wala nga jël sa daraja nga jiital ko comme ni ko sëriñ bi waxee ba nga xamante ne buñ dalee ci yàlla sax sa daraja moo lay gënal ba doo ko mën a laal loola ba tey bakkan la kon war nañoo jàngaat bu baax bakkan boobu xool nuñ ci dellusiwaat bu baax a baax man nag li ma ci jàngate ci li sëriñ bi wax yooyu yëpp tomb yooyu yëpp li ma ci jàngate mooy naka la ñuy fexewaat comme ni ko sëriñ bi joxee ci solution naka la ñuy fexewaat ba delloowaat ba melaat li nga xamante ne noonu la yàlla bëggoon loola mooy ñu bañ a topp nag suñuy xel waaye delluwaat ci diine ndax xel mi lu mu rafet diine mooy li nga xamante ne moo mën a jub ndax dañoo wax ne alxusnu ma xasanahu shara wal xubhu ma qabahu shara ci usul yo ne li ñuy wax du caagee ne awlawiyatul aql wa naql maanaam diine dañ ci sukkandiku ci li nga xamante ne mooy li ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye duñ ci sukkandiku li nga xamante ne xel yi moo ko tëral te loolu ñu ngi koy dund fii ne ni àgg nañ foo xamante ne nit ñi jàpp nañ ne lépp lu ñu xalaat ci loo xamante ne war nañ koo mën a tër jàpp nañ ne loola bu dee seen xel yépp maase na ci luwaay yi maase ci jàpp nañ ne diine nangu na ko te fekk ne diine nangu kon loolu li muy tegtale rek mooy li mën a dellusiwaat jikko yi mooy delluwaat ci diine bañ a delluwaat ci xel yi ndax diine sax moom du juyoo xel waaye nag nañ delluwaat ci diine rek te bañ a delluwaat ci luwaay yi nga xamante ne xeli doomu aadama moo ko tër ndax yooyu mën naa am ay juumte mën naa am ay tolof-tolof yoo xamante ne mooy waral yàqu-yàqu jikko yi ñu xam le ne jikko tam am na solo goo xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laa diina liman laa amaanata la wala islaama liman laa ahda la maanaam buñ dee xool li nga xamante ne ki ñuy wax ab julli dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ne diggam ak ay mbokki jullitam nam koy dunde comme ni ko yonente bi waxee ba ci dëkkandoo sax man baata shabaan wa jaaruhu jawaan fa huwa kaafir maanaam bu fekkente ne yow tëdd nga lekk ba suur sa dëkkandoo fanaane xiif na la wóor ne guddi googee moom fanaane woo lislaam te gis nañ ko fii ñu ngi koy dund bu baax a baax gis nañ tam ne maanaam li ñuy wax bëgg daraja loolu am na bu baax a baax gis nañ tam ne nit ñi mbon gi tasaaroo na bu baax a baax te li ko waral mooy fàddu kersa ndax kersa moomu nekk jikko joo xamante ne dafa bokk ci lislaam te dafa nekk loo xamante ne fii ne amatul ba tax na kon daanaka mën nañ ne mooy ndey mboolem jikko yi bu kersa amatul rek dara lu baax dutu mën a am ndax nit ki def lu ñaaw ba pare wëlbatiku ñu génne ko ci kanam public bi mbooloom yépp ndax lislaam bokk na ci lam daan faje ay ñaawteef mooy yóbbu la ci pénc ma ñu àtte la dóor la yari yoon wala ñu jàjj la wala ñëpp maase tong la loolu lislaam loolu la daan faje lu baree bari te loolu gis nañ ne fii nii bari na ñoo xamante ne mënatul a faj seeni jàngora te loolu li ko waral kon mooy fàddu kersa kon nañ xam ne bu baax war nañ pour jikko yi mën a dellusiwaat war nañoo delluwaat ci yaraat njaboot gi ci wàllu kersa yaraat leen ci wàllu am lu ñuy bañ am lu ñuy rus ndax loolu mooy li nga xamante ne mënta ñàkk te mooy tax jikko yu rafet mën a dellusiwaat bu baax a baax ma bañ a guddal ndax li sëñ bi wax dafa doy sëkk ndax kon ma bañ a guddal rek li sëñ bi wax doy na sëkk matale na lépp xanaa dañuy wax ngir rafetal rek àggale jataay bi waaye sëriñ bi moom li mu wax doy na sëkk li des kay muy yàlla nañu yàlla may diglu ak topp ñu ngi koy sant bu baax di jégglu di baalu àq mbooloo mi xam ne lii itam dañu cee sëñta bañ moo tax ñu sànni ko ci waaye li sëriñ Mame Balla wax doyoon na sëkk ndax matale na li sëriñ bi wax tam matale na ñu ngi baalu àq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke ci teqantal yu am solo yooyu nga xamante ni indil nga ñu ko ci waxtaan wu sell wi nga xamante ni sunu sëriñ di sëriñ Abdou Samad Mbàkke def na ko waaye noo ngi fàttali mbokk yi bu baax ni bu subaa insha allahu taala sëriñ Maxtar Mbàkke bu Daarul Mannaan moom lan fas yéene séqal waxtaan wi
li muy waxtaane nag mooy bëgg yàlla akub yonentam Serigne Makhtar Mbacké mooy def waxtaan bu subaa bëgg yàlla ak bëgg yonent bi ci lay waxtaan ñuy fàttali itam laaj yi ba tey ni ku am sa laaj rek wala laaju diine mën nga koo bind itam andi ko insha allahu taala dinañu ko tontu kon bu ko defee sëriñ bi dañuy daal di dugg ci li nga xamante ni mooy laaj yi fi jot a rot te ay mbokki taalibe andi ko fi doon ci sàkku ay leerlu mbokkum taalibe mi nga xamante ni moo jëkk andi ab laaj bi ñuy jëkk a laaj sëriñ bi mooy kii dafa laaj ni kayfa nataamalu maa mawqif alxukuma almaaruf fi tashjici alfasad al axlaaqi yahnina an alshuub aw al afraad nan la ñuy jëflanteeg gouvernement bi wala nguur gi ñoom ñi nga xamante ni xaj na nanuy jëfe mooy luy tasaare jikko yu sellut jikko yu teddut ñu taxaw ci ñoom di ko tasaare nun ñi nga xamante ni loolu dañ ko war a daw nan la ñuy war a jëflanteeg ñoom ba mën a mucc ci lool kayfa nataamal ma al mawqif al hukuma al ma'ruf fi tashji' al fasad al akhlaqi yaani na anu shuhub ñun population bi wala mbooloo mi nan lan mën a fexe ba comme ni nga xamante ni gouvernement bi wala boog nguur gi wala boog ñi yàq ay jikko nga xamante ni dañuy taxaw ci di tasaare ay ñaawteef ñun nan lan mën a fexe ba mucc ci loolu ak wan yoon lan war a mën a jaar ba mucc ci ni mu ko laaje moom maanaam góor dafa taxaw nañ tabi taxaw nañ yàq waaw naka lañ ci war a taxaw waaw jërëjëf loolu taxawaay bu xaw a jafe lay doon ndax li ko def loolu taxawaay bu jafe lay doon ndax li ko def mooy di fekkante ne yow état mi ngi def loo xam ne neexu la wala mi ngi soññi lu ñaaw cim réew pour nga dindi ko yow sa bopp dana doon lu jafe lañ ko doon mane dafa tàmbaliku li ma bëgg a wax mooy ne état des koy tànn fal ko fekk falam jeexut du wàcc yow ci si jëm bopp pour nga dindi lañ dogal wala nga wax leen lii bu leen ko def daa jafe ci yow la nga mën mooy téye sa bopp wala boo dem wala bu ñu demee ba xëy ñu ngi wate mu wër na ne kii bu toogee day soñ ñawte ci mu réew nga téye sa bañ buñ ko wateel wala imam parti diina am fi l'islam am fi nga xam ne te du am ndax xam ne nanguwuñ ko mais bu amoon tey koo xam ne dafa ne ma boo gañee sare lay doxal nga wateel kooke waaye état dafa neexut a xeexal ci loi parce que mënu ko obliger ba tax mu def li mu ko te def mënu ko obliger ba mu bàlle lim nar kon la nga ca man mooy yow bu ñu watee nga bañ ko watee wala beneen parti amee boo xam parti islam la parti islamique la boo xam ne bu toogee taxul séré ngaa tàng moom man de sama bopp sama jëm bopp man bu doon man noonu laa def waaw lii daal laa ci xam ci ma jazakallahu xeyran loolu leer na lool ci mbokk mi ko laajoon ci tam mu ne dafay laaj mbirum góor jigéen mi nga xamante ni lu waay réew mi ayewu ko lan moo ci taxawaayu jullit ñi jullit ñoom ban taxawaay lañ ci war a am jullit ke seen taxawaay commencé na dégg nga weer yi passé góor jigéen bi faatoon ñu ba ko sul ci sëgi ci Thiès dañu gàntu dañ ko sul sànni ci àll ba góor jigéen bu faatoon daaw ñu ñëw ba ci fii ci nebbe ci bari njaariñ bokk waa sul tool ba ñu ko soloon borom daaw ñu sànni ñoom lañu war ñu koy def kontar nañ ko anuñ ci maanaam am ci kenn ko xam ne lañ koy def neex na ñoom ña jiite ca kaw bu fekkee ne naqaroon ba defuñu ko nit ñun war nañ leen neexu leen ndax wanew naqar mënut a passé suul nit nga sul ko sànni
wana naqar mënut a passé sab tool nga ñu fekk ñu am néew ñu sul ko ba nga sulli néew ba sànni ko ci àll kon ñoom lañ mën ci kontar góor jigéen ñoo koy def te kuñ xam ne yaa ngi koy def ñu daggal benn waay sama benn taalibe maay jëroon coono Sëriñ Tuubaa dafay nekk benn bu muy liggéey fii ñu mbos yor ko pharmacie ndeke waa ji góor jigéen benn bis mu ñëw fii na ma laaj kat man kat dama am problème ndax parce que waa ji man xam moom moo am basi dama liggéeyloo ab góor jigéen léegi nag ma bëgg tural ma solution ma ne ko yéen bokk fu ngeen di yéen bokk fu ngeen tëdd mën a waa ma ne ko nag li ci gën kon bàyyil ko liggéey te wàkkilu ci yàlla ma ne ko naa ma yàlla dimbali na ko ba mu bàyyee liggéey ba mu laata am weer embauché ko benn station muy liggéey jaay essence ma ne ko li tax liggéey bo saa bu bàyyee bon rek yàlla wutalu la nga doon am ca loolu la yàlla wutalu lu gën tam dem kon position nit ñi ci góor jigéen moom biir na ñëpp kontaan gënaanu ci ku ñu xam ne doon nga ko du ñu am ak yow affaire ku ñu xam ne doon nga ko bëgg ñu laa xam ak lu leen jege boo ko doonee amatuñu benn kii sëg yu ñu suul leen foofu la wanewu naqar mën a passé ñi ca kaw nag ñoom xëy na moom la tax contrôle ñoo ko xam xëy na am pression bu leen teg ñoom tax mënuñu ko contrôle waaye nit ñi moom seen taxawaay ci góor jigéen yëpp ñoom rafet moom ñaawlu nañ ko kontaan nañ ko te ànduñu ci loolu rek moo di jazakallahu xayran kooku kon leer na lool kitam mu ni dafa doon laaj mu ni léeg-léeg dañuy am ñoo xamante ni dañoo jiite ci moo xam kuréel la wala ci lu mu doon waaye ba ñu jiitee ba noppi itam maanaam jubuñu dañoo dëng lool mu ne loolu nag nan lañ koy mën a saafara ba fexe bay am ay njiit yu jub daal di fexe bay tànn ay njiit yu jub. loolu koy wax tontu sa boppam tànn kay boo koy tànn ko jub et mu tànn ko dëng kay yaa tànn ka dëng la koy saafara mooy tànn ko jub rek saa bu ñu tànn ko jub waaw loolu mooy waay. jërëjëf kii itam mu ni ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi mi ngi laaj lan moo tax sunu kilifa yi di faral di noppi ci lu baree bari maanaam ñu ni du faral di tontu ci wax yoo xam ni média da koy faral di wax waaw muy niru wala tilimal wala yi demee noonu daal lan moo tax kilifa yi loi buñ mën di tëritam duñ ko seetlu duñ ca bañ dara daal masalan maanaam ay lu mel ni comme góor jigéen comme ni ko mbokk mi laaje léegi mu ne daal lan moo tax kilifa yi noppi ci yu bëree bëri yoo xamante ni dañuy dégg ñu di tëral ay loi ak yu bëri te duñ ci am réagir wala sax média yi comme noonu nga ko waxee woon léegi ci ki ñu waxoon ku sant Mbàkke wax ci moom ay wax lu tax rek ñoom duñ ci tontu wala deme noonu. waaw loolu li ko wax naa ko léegi waxoon naa sànq ne la nit ñaara koy seq kilif adduna ak kilif ak diine pour mu am équilibre seen diggante dafay jafe faw kenn mooy not moroom Sénégal fi mu toll kilifa diine la seen place gën a diis ñoom lañ ñu gën a jox cër kilifa adduna yi dañ def luñ man pour loolee dañ loolu ca lañ koy tàmbalee mooy collaborer kilifa diine duggante yow xaritoo yow dina jaay insha Allah dina ci leneen ba nga ëmbal ko kersa ñu si bari ci kilifa diine yi xam nañ ne lii du yoon waaye xëy na kersa moo leen di ci yóbba du mën di wërtam waaye lu yoon ko ne xam na ko lu yoon ko ne xam na ko waaw maanaam comme maanaam lu yoon ko ne xam na ko waaye nag jaxasoo nañoo kilifa diine yi kilifa adduna yi ba ëmbal leen kersa ba nit rus nañoo taxaw ne lii nga def adduma ci ndax dañu fal ko xam ne kii fal xam ne ni baaxul mais tooñu fal ko ndax njariñu adduna mooy tax di naan ku la ko ëmbal sa sangal ëmbal sa kersa moom loolu moo ci ne wax naa sànq ne kilifa maanaam ci Sénégal mën a kuus bu ne maanaam mbooloo mu nekk dëgg ñu xëy naqaru dara ne tey lii baaxul ànduma ci ba ci tey démb ak tey gën a sëbër yaa ngi giraw ndax war nañ seen naqar ci dara docteur yi defoon nañ ko fi Sénégal def nañ ko fi jàngal yaa ngi ko fiy def mais mosoo toog mukk di kilifa dina ñu nangam ànduñu ci loolu pexe yi ca kaw la fexe nañ ba duggante ak ñoom ba doon ay xarit ba xaw leen yóbbaale ci bañ xaw wàcc si maanaam xaw leen fekk ci ñoom ci wàll gañ nekk ba la ñuy def duñ ci mën a critiquer dara waaw ma leen kersa mais lu joo xam nañ ko loolu rek ma jazakallahu xayran kittam mu ni comme ni nga ko déggee rek ci sa biir waxtaan kama fahamna min hadisikum al fasadun tashara abra wasail al i'lam fi al ghalib maanaam
jumtukaay yi nga xamante ni ñooy wane yu dul naka sa noonu bari na lool télévision yaa ngi fi internet yaa ngi fi ak yeneen ak yeneen kayfa yanbaghi an yakuna daf'una tijaha wasaa'ilil i'lam nan lan mën a jëflanteeg yooyu mel ni télévision yeeg média yeeg yooyu ni nga xamante ni ñu ngi koy wane ay yàqute nan lan mën a fexe nun ba mën cee jariñu te bañ a jëfandikoo yàqute yooyu. loolu la ba man xamay tàmbale ci biir nga koy tàmbale fexeel ba bul seetaan lu yoon fexeel boo ko déglu fexeel boo ko sax njaboot déglu bu ñu ko seetaan donc képp ci lay tàmbale mais loolu yàqute gi jaar ci presse bi nekkul responsabilité population bi ñoom ñoo ko indi ñoo ko yor responsabilité bi responsabilité état la tey boo demoon aéroport wala nga dem port dañ fay teg ay douane te ñoom ñooy garde économie réew mi lépp loo xam ne pour duggee yàq économie bi dañ koy téye bu du fi dugg noonu état di sàmmee économie ba économie ba yàq teg ay douane ca frontière ba ngir dara bañ a dugg ni la war a sàmmee lay dugg ci réew mi loo xam ne day yàq jikko waaw la cay film ak la cay wax la lépp ñoom ñoo ko taxal ci bopp ni état di góorgóorloo bu ceeb manqué ba ca am ni la góorgóorloo ba ñaawteef bañ a tàbb ci mu dem kon la ci nekk ci sa position yow comme nit simple maanaam nit ordinaire fexeel ba bul seetaan lu yoon boo ko ci waa kër seetaan man sama kër temps yi dañoo am benn kii change décodeur yi samay donga dañuy seetaan film américain comme film guerre yooyu damaa woo benn xale bëgg dem ne ko daa bëgg nga fixel moo ko ñaari chaîne képp muy RTS ak RTS 2 GSM nga raye ko loolu ci te doon ngay tàmbalee waaye mënoo dem ci borom télévision bul teg nangam ka nekk këram di seetaan mënoo ko dem ku seetaan kon li ngay tàmbale sa njaboot loolu rek. jërëjëf Mbacke tontu yi leer na lool ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan sunu borom guddal saw fan te wéral saw yaram bàyyi la ak sam xel bu baax a baax am na ku wax fi léegi Serigne Mame Balla Mbacke mi ngi yëgle ni am na ñoo xamante ni dañuy def ngir yàlla lu baax a baax a baax te mooy dañuy joxe ay ndogu gannaaw bu ñu jullee gee ba noppi fii ci bayti ci mawlud bi diiru weeru koor bi yépp képp koo xam ne naafila nga fii ba noppi mën nga faa egg xéewlu dañ ko def rek imaanan wax ci saaban te it ci koor gi yépp lañ ko def insha allahu taala tuddee ko ndogu soxna Faati Isa muy lu am solo kon ñu bàyyi ko xel bu baax ci diiru ramadan bi yépp dañ ko def ñoom itam def ko rek ngir imaanan wax ci saaban kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu fekkee ni am na fi ñoo am laaj yi diine ñu man koo tontu su fekkee ni itam kiiwul kon loolu lañ fi jotoon a indi ci ay laaj di leen sant bu baax a baax di leen gërëm tey wax ni sëriñ bi lii mu wax waaw dafa mel ne am na benn laaj bu des kay waa kii itam dafay laaj kii itam sëriñ bi moom itam dafa indi woon benn laaj. asalaamaaleykum ginnaaw bi ma siyaaree sëriñ bi di siyaare mbooloo mépp dama laaj bi ma jëmale ci sëñ bi ginnaaw bi ma ko santee ci waxtaan wi ci thème bi nga xamante ne joxoon nañ ko ni mu ko moo ala jaar ni mu ko traité bu jaar yoon boo xam ne ñëpp rafetlu na ko dama doon laaj rek kenn réerewul mbir ne kilifa diine fii ci Sénégal ku am wàccuwaay la boo xam ne kuñ ci orma ak ci déglu koo xam ne waa réew mi ñu ngi leen koy déglu di topp seen ndigal ba am wàccuwaay bu mag a mag boo xam ne am nañ ko ci réew mi ndax lu ëpp ci réew mi rek ci tarixa yi lañ sukkandiku kilifa yi diine yi lañuy déglu ci seen ndigal it lañuy wéy nga wax ci rôle bi nga xamante ne kilifa yi diine yi war nañ koo taxawe ngir xeex ak yàq yu jikko yi nga xamante ne ñëpp teg nañ seen bët ma doon ñaan rek nga dellusiwaat ci leeral ñu lan moo war a nekk taxawaayu kilifa ak diine gi ngir jàmmarlonteeg yàqu-yàqu yi nga xamante ne ak jikko yi nga xamante ne yàqu na
lan la ci kilifa diine bi ko war a taxawee loolu mooy laaj bi ci gàttal asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam nga loolu waxoon naa ko sànq kilifa diine gi am na rôle bu mag bu war a suyee ci defar jikko ndax kilifa diine moom ku ne xam ne jikko ju baax lañ ko séentoo maam yi ak baay yi effort bu ñu def pour def ñun jikko ju rafet teg ñu ci yoon effort boobu ñun moo lañu war def pour def ko ci ñu topp ci ñun daa waxoon sàng ne am nañu càggante suñu diggante ñu aju ci ñun ci fi ñu aw ñu awloo leen fa waxoon naa sàng ne la ñun débarrassé wu ci ku ñu topp moo ñu jafe nit ki bu jëbbaloo ci man respect ba ma war a jox mu jox ma ko lam féetuwa ci ay ndimbal mu dama ko jox daanaka yenn jëf yi muy def du ma naqari joxoon naa la exemple léegi ci misaal kilifa dina gi ma toogaloon bis yalwaankat bi yalwaan moom waaj na ko man gëmuma yàlla gëmuma yonent bi kii laa gëm sëñ boobu doo dara néew ko li nga wax waroo ko wax néew ko li nga def waroo ko def waroon na ko correction ne ko nii du yoon man déglu naa sa defe dara ko jubbanti waaye jubbantiwu ko kon daa munta ñàkk yow mi jox jëm ci yàlla nit toppale ne yàllaa topp ngir jëm ci yàlla te boo gëstoo doo ko seen nga kon ne dem dangaa war kay saa boo gëstoo seenoo ko rek nga ne ko rek awto ci yàlla maanaam charte dafa war a am ci kii toppee ki ñu topp yow mi ma topp ngir yàlla fekk maa ngi aw fi yàlla bëgg toppal ci man yow mi ma topp ngir bëgg dem ci yàlla fekkee da nga koo jaar fa ma jaar man la ba seeti keneen kon rôle kilifa diine ci defar jikko lu yomb la suñ bàyyi ak suñ maam yi sonn nañ ci ñu pour jubal ñu def ñu jikko yu rafet coono boobee ñu sonn pour def ko ñun ñu war nañu ko coon pour ñu yaakaar keew topp te li nga koy digal du ko def li nga koy tere du ko bàyyi kooku kat saa boo ko débarrassé yow moom joxe naa misaal bi benn bis na leen misaal mi àllaaxira lu yomb la boo demee fii ci pression yi Sénégal mi ngi fees dell waaye ko jox loxo ne ko kuy sa sëriñ mu la seen jëw sama sëriñ waaye bañ noppee def seen ndigal nopp bàyyi seen tere lañ noppee dox seen diggante kaso yomal xayma noonu la mel ki nga mënut a dox ci diggante kaso ndox diggante ma kaso ndax mënoo ko digal mu def mënoo ko tere bàyyi kon àllaaxira jëru ngeen jëm ci ànd jëm fenn kon doo ko mënal dara kon ki la topp saa boo xam ne digal too ko mu def tere too ko mu bàyyi ko kon ne ko yeewi ko mu def doo ko mënal àdduna doo ko mënal àllaaxira voilà non Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne yett yi yoo xam ne koo ko mënul doo ko mënal yett yi koo mënta tere bàyyi mënoo koo musal koo mënta tere bàyyi mënoo koo musal koo mënta liggéeyloo mënoo koo tax a tedd koo mënta jàmmale mënoo ko tabal àjjana lii Sëriñ Tuubaa ko xool kaso boo dem ma nga fees ki ay taalib yépp amee sëriñ waaye defatuñ ndigal sëriñ bàyyeetuñ la sëriñ si digal defuñu ko lañ aaye bàyyiwuñ ko kon seen diggante kaso mënuñu koo dox yombal xamal noonu la mel ki la topp ngir yàlla ginnaaw nanguwut jëm fa nga jëm bàyyi ko mu def seeti kenn loolu rek mooy. jërëjëf Mbacke tontu yi leer na lool Serigne Touba waxoon na ko kuy jëfe samay ndigal di ba samay tere loo ma sori yoway ki ma jege ku ne fi man nekk fi man ak ne ci man du benn ku dul jëfe samay ndigal te doo bàyyi samay tere loo ma jege yoway xamee ki ma sori kon nag jege sori dafa am ak sori ju jege kon sori sëriñ bi ak jege sëriñ bi mi ngi aju ci li la sëriñ bi digal nga di ko def lu mu la tere itam nga di ko bàyyi te loolu sëriñ bi wax na ci ay wax yu baree bari yoo xamante ni ci wolofal bu ci wax xajoon danañ ci leeral yu baree bari ci noonu yi nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi waxee ndax Seex Bamba noonu na kuy wuyoo aw santam te doo wuyoo santaaneem doo ko santu yowmal xiyaam suy tabbi doo ko tontu te buy dugal saadi xëy doo ko tontu kon nag di wuyoo Mbàkke ba pare te luñ santaane doo ci sëriñ bi nee na sequt ak kooka dara kon mu firndeel li nga xamante ni wax nga ko léegi kon mbokk yi bokk na ci lu ñuy ñaan itam te santoon